rabbi yassir wala tu'assir amin wa rahmatullahi lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. borom bi subhanahu wa ta'ala ni mufassiruni waxe neena lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. ay boobu ñaari masala ñu ngi ci lan tanaalu lan ji dafa daq tanaalu niñ ko xamee ñun ñëpp ab mudaari' la boo xam ne dañoo dagg ak nuunam sànni ndax lan jooji ci tab tanaalu na la woon waaye mi ngi bokk ci af'aalul xamsa wala ma ne al amsilatul xamsa moo gën a wóor loolu la nu xaari di wax al amsilatul xamsa. lan tanaalu al birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. baatub nawaal day mooy al ata ak may
mi ngi bàyyikoo ci nawaltuhu tanwilan mooy aataytuhu jox naa ko wala naalani min fulanin maarufun yanaaluni maanaa wasala ilayya am na njëkk lu agsi fi man bàyyikoo ci diw ci baatub tanaalu ji fi mu bàyyikoo laay wax lan tanaalu albirra du ngeen am mukk albirra danañ desuwaat ci baatub albirra xilaaf da ci am du ngeen am mukk albirra xatta tunfiqu bambate bu ngeen dundalee mimma tuhibbun ci lenn ci li nga xam ne da ngeen koo bëgg suñu borom nee na du nu am bir lu dul ne dañoo jël li nu bëgg nu joxe ko dundale ko ci yoon yàlla saxaaba yi nan lañu dégge woon aaya bi abu talxata bi aaya bi wàccee daa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax yàlla sunu alal yi dana koy laaj mu ne ko waaw mu ne ko maa ngi lay seedeloo ne ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam sama suuf si nga xam ne moom laa moomoon jox naa ko yàlla muy ay tool yu rëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon def ko ci sa jege ñaale muy Xasaan ibnu Saabit ak Ubay ibnu Kaab boo demee ci Muwatta daa wax ne suuf soosu mu jox yàlla moom la gënoon a bëgg ci alalam ñu ko daan tudde bi'ru xaa mu nekkoon fi jàkkaarloog jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi daan fa dugg di fa naan léeg-léeg am ndox mu teey sax bi'ru xaa ay toolam la yoo xam ne ay tendrement fa nekkoon ñu di ko askane la ci tendrement ju ñuy tuddee alburaxi mu bokk ci tendrement yi nga xam ne ñoo gën a baax nga xam ne kon day mel ne Qurtubi nee na saxaaba yi daa mel ne ki aay bi biñ ko déggee rek dañ koo daal di yen ci joxe sa alal lañ ca gën a bëgg ndax Talha wala Abu Talha nekkul di xaar ba keroog muy amaat beneen aaya boo xam ne da koy leeralal jëmmi maanaa li nga xam ne moom lañ mooy li ñu bëgg wala mu am sunna bu koy leeralal jëmmi li nga xam ne moom la yàlla wax ne xaw ngeen dundale ko ci li ngeen bëgg waaye daa daal di jubali rek ci toolam yi nga xam ne moom la gën a bëgg ci xolam mu laaj ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax suñu borom daa soxla sunu alal yi waxin la rek mu ne ko waaw mu seedaloo ko ne ko kon jox naa ko sama suuf si mooy lu mel ni li wàccoon ci bi Abu Dahdah xam ngeen ne keroog ba man da alladi yuqridu llaha qardan hasanan wàccee lu mel noonu defoon na def naa tudd nañ ko ci ginnaaw loolu Abu Talha dong defu ko ndax Zayd ibnu Xaarisata itam daa dem ci aw fasam wu ñu tudde sabal mu ne allahuma innaka taalamu annahu laysa li maalun ahabba ilayya min farasi hadihi yow yàlla xam nga ne awma jenn alal joo xam ne gën naa koo bëgg ci fas wi daal di koy indil yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko lii def naa ko ci yoon yàlla kon kooku daa xool ci biir ay alalam lam ca gën a bëgg mu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne ko inna allaha qad qabilaha minka yàlla nangu na ko ci yow niki noonu ibnu Umar am na ab mawlaam boo xam ne da koo daal di goreel défensé te boobu mawlaam boobu noonu jox Abdullah ibn Jaafar fayoon na ko ci 1000 dinaar waaye jaayu ko woon ndax bëggoon gum ko bëggoon Umar ibn Abdul Aziz itam ci mut xaw naa mujj tuuti daana jënd ay saaku yu suukar di ko saraxe suñ ne ko mënoo woon a saraxe xiima ji mu ne suukar ci boppam daa bokk ci li nga xam ne fii dama koo gën a bëgg moo tax ma bëgg koo dépense ci yoon yàlla kon lan tanaalu albirra waaye lan mooy albir bir ulama yi dañ cee waroo am na ñoo xam ne nee nañ mooy aljanna jële nañ ci loolu ci ibnu Mas'ud ak Mujahid ak Ata ak ibnu Abbas ak Abdullah ibnu Mas'ud ñoom ci saxaaba yi lañ bokk Ata ak Mujahid ñoom ci taabi'oon yi lañ ñoom nee nañu maanaam mi mooy lan tasilu ila aljannati wa tu'tuha hatta tunfiqu mimma tuhibbun du ngeen mën a àgg mukk àjjana ñu jox leen ko àjjana ngeen moom ko lu dul ne da ngeen a jël li ngeen bëgg ngeen dépensé ko ci yoon yàlla am nañu wax ne albirru mooy al amalu salih mooy jëf ju baax ñëw na ci xadis yonente bi alayhi salatu wasalaam ne alaykum bi sidqi fa innahu yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al janna loolu waaye boo xoolee jëmmi hadis boobu nga xam ne dañ ko jàppe ka shahid day mel ne foofu yonente bi alayhi salatu waxul ne wa inna al birra huwa al janna daa wax ne wa inna al birra yahdi ila al janna kon birr maanaam day xommat nit ki jëme ko àjjana waaye ala kulli xaalin am na ci mufassirun yoo xam ne nañ al birru mooy al amalu salih kon
maanaam mi nga xam ne moo nekk jaami' te Qurtubi wax ko mooy hatta tunfiqu fi sabilil xayri min sadaqatin aw gayriha min at-ta'at bala ngeen a am daal loolu nga xam ne mooy birru benn muy ajana wala muy ni yenn ci mufassiru ni waxee muy al-amalu salih lu ci mën a xew al-amalu salih sababun fi duxulil janna sabab la ci dugg ajana maanaam ndax alquran day faral di wax ne man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluna al-janna yurzaquuna fiha bi gayri xisaab kon mi ngi noonu maanaam mi nga xam ne moo nekk jaami' mooy lu dul ne da ngeen a dundal da ngeen a jël seen alal ngeen dépensé ko ci yoon yiw yi moo xam saraxe la moo xam leneen lu mën a doon kon borom bi nee na lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuun wa maa tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi aliim def naa loolu ma ñu topp hattaa tunfiqu itam am nañu ne mooy az-zakaatul mafruuda mooy asaka yi ñu farataal Mujaahid loolu la wax waaye am na itam ñoo xam ne nee nañ dañ koo nasaxal ci ayatu zakat ci lañ ko nasaxale wa maa tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi aliim wa maa lépp loo xam ne tunfiqu da ngeen ko dépensé min shay'in ak loola lu mën a doon shay min shay lu mën a doon xam nga suñu borom nomiwut dara shay dugal na lépp mooy li ma lay wax ne la ci diqatu taabir alquran yi maanaam alquran ni muy waxee dafa sew du bu fekkee ne mbir moo xam dafa yaatu lool da koy indil baat boo xam ne lépp dana ci mën a dugg maa ngi tudd démb ab aaya boo xam ne si sowaay bu day wax ko nitam naan leen wala tabxasu naasa asyaahum xam nga kon amtiatuhum di jaagi nit ñi maanaam fi ñu lay nax ci bagage dongul asya seen yëf yi bu leen nax seen yëf yi seen yëf yi moom lu leen ci bu leen en tout cas bu leen nax seen yëf yi rek dégg nga loolu mooy wala tabxasu naasa asyaahum bu leen nax nit ci nangam boo nomee rek am loo xam ne keneen dana ca nax nit te loola du loola waaye bu ñu ne wala tabxasu naasa asyaahum foo laal rek ñu ne loolu samay asyaa la boobu mi ngi noonu kon wa maa tunfiqu min shay'in fa inna allaha bi alim lépp lu ngeen dundale loola lu mën a doon yàlla xam na ko waaye waxut ne lépp lu ngeen dundale yàlla dana ko fay dana yàlla xam na ko ndax du jaagi ne lépp luñ dundale rek yàlla fay ko ndax innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa kon lépp lu ngeen dundale yàlla xam na ko la ñuy wax fa inna allaha bi alim yàlla xam na ko léegi nag xam googu nga xam ne ci la ko xam mooy tax su ko xamee da koy xam ca nam doone mooy ca kooka nam ko doon dundale ak yéene jam jaamoon in xayran fa xayrun wa in sharran fa sharrun mi ngi noonu wa maa tunfiqu min shay'in fa inna allaha bi alim wa maa tunfiqu min shay'in fa inna allaha bi alim loolu moo tax suñu borom neex a lebal loolu moo tax suñu borom neex a jël seef jox ko ko ndax lépp loo xam ne joxe nga ko moo xam guddi la moo xam bëccëg la moo xam sirran la moo xam alaaniya la fa inna allah bi alim lépp xam na ko xam gi ko xam nag mooy tax maanaa du ko réer du ko sànq saa borom liñ koy faral liñ koy defal ci àddina bari na lool ñeen nañ ca ruq ya di ko jaamu ñeen nañ ca néeg ya ñeen nañ ca jàkk ya foo ne ni danga fa am na sax ñoo xam ne ña ngay def te kenn tegu ko bët ndax ci seen xol la ñuy def ànd ak loolu lépp suñu borom subhanahu wa taala ma ngay xam loola te dana ko fay su fekkee ne lu ñu war a fay la mu tekki ne kullu taami kaana xillan li bani israil kullu taami kaana xillan bi maanaam xalaalan wépp ñam léppi ñam daganoon na ci banu israil léppi ñam daganoon na ci banu israil illa ma xarama israilu ala nafsihi min qabli an tunazala tawrat lu judul la nga xam ne israil bi maanaam yaqub lu judul la nga xam ne yaqub ci bopp moo ko araamaloon ci boppam njëkk booba yàgg na booba tawraat wàccagut min qabli an tunazala tawraat booba tawraat wàccagut dañoo wax ne yaqub dafa amoon wéradi gu ko daloon gu ñuy wax irqun nafa sidiitu pooj ak wéradi la moo ko daloon mu nédar ne bu ko ci yàlla wéralee dana bàyyi ñam wi mu gën a bëgg te fekk ñam wi mu gënoon a bëgg mooy luxumul ibil mooy yàpp gileem ak am soowam yàpp gileem ak am soowam mooy li nga xam ne moom la gënoon a bëgg bi nga xamee ne loolu am na mu araamal ko ci boppam bi mu ko araamalee ci boppam ay doomam daanañ ko ci jàppale ndax bu daan lekk dañuy tànn uruq yi maanaa ci biir yàpp wi di ko seppi ngir bañ mu lekkaale ko moo tax
Qurtubi ne fa kaana banuhu yattabi'una ba'da dhalika al-uruq fa yukhrijunaha min al-lahm dañ ko daan génne ci yàpp yu maanaam amaa nag tudd na ci loo xam ne moo taxoon loola dal ko waaye kooku taxut mu itteel ñu lool dëgg-dëgg li nga xam ne daal mooy li wér mooy daf daan jàmbat génn wér di gu ñu wax irqun nafa dégg nga falam yajid shay'an yulaa'imuhu illa luhuma al-ibli wa albaniha fa lidhalika harramaha ndax nag araamal gi ci boppam doomu aadama mën naa xëy am lu mu araamal ci boppam ndax araamal gi bi ijtihaadin minhu am bi idnin min Allah dafa ijtihaad araamal ko ci boppam wala sun borom moo ko ci jox ndigal wa saxiix mooy al awwal moo ko araamal ci boppam xëy na loolu daa nekkoon shar'u man qablana ndax ulamaul usul dañuy waroo ci hal shar'u man qablana shar'un lana ndax ña ñu jiitu woon yoon wa ñu jaaroon ndax sunu yoon wala nun dañuy diglu yonent bi alayhi salaatu salaam la wax ñu diglu ko def ko li gën a wóor mooy moo ko araamaloon ci bopp ndax suñu borom daa wax ne illa ma harrama israilu moom la def muy faa'il ji ala nafsi kon maanaa ab yonent su fekkee ne ijtihaadam da ko yóbbee ci menn mbir ba mu def ko suñu borom gis ko saxal ko ca loola aayewu ko kon subaa loolu day daa nekk sharia waaye gis ngeen sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne maanaam saxalu ko da koy daal dindi léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na lu mu araamaloon ci boppam ala kulli xaalin riwaayaat yi wala xilaaf bi am na ci tuuti waaye bëriwul ñenn ñi nee nañ ak lem la woon ñenn ñi nee nañ maariya la woon seen soxnaam soo xam ne dafa génn yonent bi alayhi salaatu woo maariya ci am néegam mu dikk daan ne ah maariya ci sama biirum néeg maariya ci sama biirum néeg te maariya ab taara la ci ni ko wolof yooxe sariya la maana sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo bégloo tax mu ne ko maanaam araamal naa maariya ci sama bopp wala ñu ne déedéet diggante Aïcha la woon ak keneen ci soxnaam koo xam ne damay bañ a tudd tur bi di juum damay dal léeg-léeg Xafsa la woon ñoom ñaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am xam nga loolu ñuy wax alxiira muy ak fiir dafa amoon ci biir dafa am ci biir jigéen te yàlla wane ci ay yu doy waar ci biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daan def saa boo xamee ne maanaam waxtu takkusaan jot na mu daan am ci soxnaam néeg muy dugg di ko fa jëfandikoo di fa naan lem boobu léegi Aïcha ak Xafsa ñu waxtaan nu ñuy lijjantee ba mu bàyyi loolu ñu ne daal léegi am na benn gàncax goo xam ne fii gàncax gu neexut la sallallahu alayhi wasallam ku bañ la xet goo xam ne neexut léegi daal bu ñëwee fii yow da ngay wax ne ko xet gi moom ma hadihi raiha kariha xet gu naqar gi fu mu bàyyi ko mu ñëwee fi man itam man dama wax ko loolu bi ko koy waxee xamut mu ne ak lem de laa doon naan mu ne ko lii de moo xam ne mën naa sens lii de taxut mu ñëwee di Aïcha wax ko loolu mu daal di araamal ala nafsi al asal mu araamal ci boppam ak lem sama borom ne ko yaa ayyuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak fan nga teg di araamal lu yàlla daganal ci yow yaa ayyuha kon loolu dañ ciy dégg ne bu fekkoon ne maanaam yonente bi daa araamal ci boppam loo xam ne sama borom gis na ne loola mën naa nekk dafa day bàyyi comme ni Israël def waaye ba mu gisee ne loolu du nekk da koo ñëw ne ko lu tax pourquoi ngay araamal ci sa bopp loo xam ne borom dala ko daganal ngir lan tabtaxi mardaata azwaajik di sàkku sa ngërëm yi soxna tabtaxi mardaata azwaajik di sàkku sama borom rek mooy ki mat tabtaxi mardaata azwaajik wallahu gafurur rahim kon xeet wi kenn suñu ci araamal dara kenn suñ ko naan araamal naa ci sama bopp lekk sàngam déedéet ndax jëmmi araamal ak jëmmi daganal li gën a foor ci li yàlla moom ci la bokk wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadib inna alladina yaftaruna ala allahi alkadiba la yuflixun ya ayuha alladina amanu la tuxarrimu tayibaati ma axalla allahu lakum yéen ñi gëm yàlla bu leen di araamal yu teey yi nga xam ne dama koo daganal ci yéen su la neexee daal bu fekkee ne maanaam yow yëg nga ne lii dama daa bokkul ci sama yaram wala lijjanti nga ba am ay atiba yu wóor yu la ko wax baaxu ci su boobaa itam da nga koy bàyyi rek waaye jërul nga di ko araamal ci doomu aadama ndax birum taxrim ak taxlil moom daa nekkul ci loxol doomu aadama nekkul ci loxol doomu aadama mi ngi nekk ci loxol suñu borom subhanahu wa taala ndax xukmu la te inal xukmu illa lillah ab xukmu la te at sama borom rek moo ko sañ rek moo tax bu ñu kenn wax ne maanaam bala ma leen a def nangam da ngeen bàyyi yàpp yi déedéet pourquoi nu koy bàyyi bi idni min Allah déedéet kenn sañut naan ñu bàyyi leen nangam
su fekkee ne loola baaxut ci nun daal nun sañ nañ koo bàyyi bu la neexee itam masalan xëy na da nga bu fekkee da ngaa gis ci moom loo xam ne da ngaa jàpp ne yàpp baaxut ci moom nga ko bàyyi waaye daal diisul jekki-jekki ne ko li ma bëgg laa defal faaw da ngay bàyyi yàpp bàyyi gi muy bàyyi yàpp daanaka xeetu ibaada la ndaxte yaa ngi koy digal loo xam ne sama borom ak ko sañoon a digal moom mu bàyyi ko ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah Adi ibnu Xaatim ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mu ne ko nun ko daawuñu leen jàmm ne ko kay daawuñu leen fekk lu dagan ñu leen koy araamal ngeen di nangu ñu ne ko kay mu ne ko loolu mooy ibaada loolu jàngoon nañ ko ci ginnaaw kon loolu maanaam kenn sañu fekk loo xam ne suñu borom da koo daganal ci biir xeet yi ba noppi nga di ko araamal aw nit loolu dëgg kon maanaam li Israa'ilu mu Yaquba araamaloon ci boppam day maanaam loola moom sabab bi tudd nañ ko waaye bu dul loola mboolem xeeti ñam yëpp kaana xillan li bani Israa'iil mboolem xeeti ñam yëpp kaana xillan li bani Israa'iil gannaaw ñoom lan moo tax ñuy wax loolu dañoo wax ne atibaa yi bi ko loolu dalee muy irqul nafa wéradi googu dañ na ko léegi da ngay wattandiku lu xumal ibili maanaam yàpp giléem da nga koy wattandiku mu daal di koy araamal ci bopp léegi yahud yi nag bi ñu ñëwee daan ne maanaam nun tam araamal nañ ci sunu bopp yàpp giléem ñu ne loolu fi ngeen ko teg ñu ne Yaquba moo ko araamaloon te tawraat itam wàcc na ca texte bi wane ne maanaam yàpp giléem daa araam sa borom subhanahu wa taala daal leen di fen loo ci ay bii ne leen déedéet kullu taami kaana xilla li bani israila illa ma xarama israilu ala nafsihi illa ma xarama israilu alaykum araamalu ko ci yéen moom lam araamaloon ci boppam te nee ngeen ab texte la bu nekk tawraat xul yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu bi tawraat gàddu leen tawraat ngeen dikki teg ko ngeen tas ko ci sama kanam ma xool ba xam fan la ci àtte boobu nekk xul faatu bi tawraat bu ngeen ko indee indi gi rek doyul waaye fatluha jàng leen ko nu dégg ndax liñ ko bindee xam nañ ko noonu jàng leen indi leen tawraat ba mu indi ba teg ko sunu kanam ngeen ubbi ko tàmbalee ko ci bopp jàng ba àgg fa muy jeexe ba xam da ngeen ci gis maanaam fu sama borom waxee ne lu xumul iblis da leen araam fatluha in kuntum saadiqin da ngeen indi téere boobu ngeen jàng ko ndegam li ngeen wax dëgg la xanaa xamoo ne loolu defe naa mooy fi ñu mën a yam ak doomu aadama gannaaw moom nee na lii suñ téere bi da koo araamal ne ko indi téere bi nu xool ko ba noppi nag ñoom ñi mu ñoo indi téere bi ba leen ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñi muñ koo indi ndax xam nañu yonent bi li muy wax nii ci wax yu la koy waxe te ñoom fii qaraarati anfusihim xam nañ ne maanaam luy araamal lu xumul ibli nekku tawraat qul fa'tu bi tawraati fatluha indi leen tawraat ngeen jàng in kuntum saadiqin ndegam li ngeen di wax dëgg la loolu war naa mën a yomb indi téere bi rek tax ñu xool ba xam niñ ci wala nekk ci loolu war naa mën a yomb waaye ànd ak loolu lépp defuñu bu ngeen ko indee ba jàng ko bu fekkee ne dëgg la baax na bu du dëgg nag fa man iftara ala allahi al-kadib min ba'di dhalika fa ulaika humu zalimun kon képp koo xam ne da ngaa waxal yàlla loo xam ne du lu wér képp koo xam ne fii da ngaa waxal yàlla loo xam ne fii du lu wér fa man iftara ala allahi al-kadiba képp koo xam ne maanaa daa duural yàlla aw fen min ba'di dhalika fa ulaika humu zalimun kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi fa man iftara ala allahi al-kadiba borom Taysir nee na wa ay zulmin a'zamu min zulmi man yadda'i ila taxkimi kitaabihi man yud'a boog ila taxkimi kitaabihi fa yamtani'u min dhalika inaadan wa takabburan wa tajabburan wa hadha min a'zami al-adilla ala sihhati nubuwwati nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa qiyami al-ayati al-bayyinati al-mutanawwi'ati ala sidqihi wa sidqi man nabba'ahu wa akhbara bima akhbara bihi min al-umuri allati la ya'lamuha illa bi ikhbarihi nee na kenn ku dàq tooñ nag koo xam ne dañ ne la sa téere bi nga xam ne moom lañu wàcc ci yow demal nga indi ko jàng la ca nekk mu lànk ne du ko jàng kon day wane ne maanaam loolu du dëgg waaye loolu itam wan na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu nekk lu dëgg la ndax ku ñeme attaqué aw xeetu lëmm naan leen seen téere ba nekk ci sa tawraat yéen tamit ko jàng ànd ak loolu lépp mu attaqué leen ne indi leen tawraat mu jàng ko ba xam kon loolu day wane ne moom waxut ci wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa loolu moo tax bu mu leen ne indi leen tawraat ñu jàng ko ñemewuñ koo jàng kon benn boroom xam-xam mi ngi wax ne yàlla araamalu toon ci tawraat yàlla araamalu ko ci ñoom moom lu xuumul ibli woowu waaye kay ginnaaw bu tawraat wàccee baada tawraat la maanaam ca biir maanaam ndax alquran li mu wax daf min qabli an tunazala tawraat la maanaam Yaquba ba muy araamal loola ci boppam boobu min qabli an tunazala tawraat la
waaye biñ am na benn borom xam-xam ñu al-Kulabi nee na dëgg la sax araamalaat nañ ko ci biir tawraat waaye booba maanaa bi zulmihim la wa kubrihim bi nga xam ne tàmbali nañoo jéggi dayoo di tooñ ak di weddi seen borom ci la ko seen borom araamal waaye min qabli an tunazala tawraata loolu moom du jàll na. daat ne loolu li ñu koy xamal mooy banu Israël bu ñu ma faan def bàkkaar suñu borom day araamal ci ñoom aw ñam muayyanan. alquran nee na fa bi zulmi min alladina haadu xaramna alayhim tayibatin uxillat lahum baaji baa sabab yële ci sababu tooñ gu bàyyi ko ci ñi nga xam ne nee nañ ay yahud lañ ci la ñu araamale ci ñoom yu tey yi nga xam ne dañ koo daganaloon ci ñoom. ci beneen barab mu ne wa ala alladina haadu xaramna kulla di zuhur ba muy jeex ci aaya ba dane dalika jazaynahum bi baxyihim loola dañ leen koo fay ci seenu jéggi dayoo wala ci seenu mbewte wa inna la faadiqoon noonu yàlla lu def rek dëgg la wa inna la faadiqoon kon mi ngi noonu fa man iftara ala allahi alkadiba min baadi dalika fa ulaika hum alzalimun qul waxal muhammad qul ya muhammad looy wax sadaqa allah wax ji jeex qul sadaqa allah waxal ne sa borom wax na dëgg ci ne lam yakun zalika fi tawrati muharrama ndax bu fekkoon ne sa borom li mu wax taala allahu an zalika nekkul lu wér da ngeen nangoo indi tawrat nangu leen indi tawrat kon sadaqa allah yàlla mi ma wax loo wax na dëgg ndax tawrat nee naa leen indi leen ko ngeen laajte nangu leen ko indi kon sadaqa allah kon yàlla wax na dëgg lu mel ne masalan bi nga xamee ne yàlla def na benn ci soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam am ci koo xam ne suñu yonente bi day wax ak moom ba yàgg mu di ko xibaar mu xibaar ko lenn xam nga Xafsa ak Xadija ci àtte bi ma doon wax ak Aïcha ci àtte bi ma doon wax léegi maanaa dafa mujjoon maanaa ñuy lijjanti yan sallallahu alayhi wasallam lii mu jot a xam nii ci affaire yi li ñu doon déyante ñoom ñaar maanaa wa id asarra an-nabiyyu ila ba'dihi azwaaji hadithan daa waxoon moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ki nga xam ne maanaam mooy soxna si nga xam ne daa génnoon yonente bi jël Maariya woo ko ca néeg ba soxna si ñëwee da ne ko nag maa ngi lay xamal ne araamal naa ala nafsi Maariya waaye nag na nga ko nëbb bul ko wax kenn kooka dem wax ko ci biir soxna yonente bi keneen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demaat ci waa ji ne ko siiwal nga xam secret de ndax wax nga ko keneen wa id asarra an-nabiyyu ila ba'di azwaajihi hadithan falamma nabba'aha bihi qaalat man anba'aka haadha qaala nabba'ani al-aliimu al-khabiir noonu la wa id asarra an-nabiyyu ila ba'di azwaajihi hadithan falamma nabba'aha bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada anhu même sax la nga xam ne maanaam moom la waaj a wax dëgg yonte bi tuut la ko ci xam ne ca def da ko bàyyi ndaxte bu ko toppee bay mën naa indi ay jafe-jafe arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd waaye li ma itteel foofu mooy bi mu ko laajee ne ko man anba'aka haadha da ne ko nabba'ani al-aliimul xabiir sama borom moom a xibaar mbir mi li ngeen doon ruusaanu ci biir kër gi kon day wane ne moom toujours li muy wax ak li muy def wax bi lay doon lu koy diggal maanaam bu ngeen indee tawreet du ngeen ko ci fekk dem leen ngeen indi ko nangu wuñ ko indi doon sadaqallah wax ji daanu na ko fattabi'u millata ibrahima hanifan dama ne yahud yéen nasaara dama ne fattabi'u millata ibrahima hanifan dem leen ngeen topp ji li nga xam ne mooy diine ibrahim baatu milla li millatin milla defe naa mooy diine ni ngeen topp diine ibrahima hanifan mu nekk diine joo xam ne daa jeng ci lépp loo xam ne di maanaam du ak njub jëm ci ak njub lépp loo xam ne du njub dajaa jeng jëm ci ak njub kon dem leen ngeen topp millata ibrahima hanifan ibrahima kat wa maa kaana minal mushrikiin gaaruwaale wa maa kaana minal mushrikiin day wane ne kon yéen mushrikoon ngeen ibrahima topp leen dem leen ngeen topp millata ibrahima hanifan ndax ibrahima wa maa kaana minal mushrikiin dégg nga bokkutoon ci ñi nga ay mushrikoon lañ loolu suñu borom subhanahu wa taala waxoon na ko ci ginnaaw luy wane li ñuy tuddee taarid muy gaaral doomu aadama ne ko li nga nekk maanaam dafa mel ne am nag rax tuuti ibrahima kenn ku ne xam ne ne abul anbiya moo ko doon suñu borom ku ko naw la ku koy yëkkati la ci tawhid li la koy xamal mooy li muy nettali ay xisasam ci alquran dafa bëri te benn bu ci ne bu ko dee nettali day wane ne ibrahima ku wétlul yàlla la bokk na ca wax gi mu wax ne ibrahima kaana umma baatu umma mooy foofu lan mooy mbooloom lëmu xeet lëmu umma dafa yor ay maanaa yu bëri bëri umma dana ñëw yor maanaam mbooloomam xeet
inna ibrahima kaana umma dana ñëw yor maanaam mbooloo dong waxuma aw xeet waaye mbooloo dong wa tara kulla ummatin jaasiya foofu mooy kulla jamaat umma dana ñëw yor maanaam al mudda ab diir waddakara baada umma maanaam baada mudda umma itam def na ko wax yaay waaye ibrahima kaana umma mooy xeetu lëmm la woon man lay day rubba rajulin ka alfin loolu arab da koy wax baraana jénn jëmu joxaan mën naa taxawaay junni nit inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikin pourquoi mu ne shakiran li an'umihi daa bokkoon ci ñi daan sant xéewali yàlla yi loolu gaaruwaale nañ koo xam ne doo sant xéewali yàlla yi ndax la tax moom mu bokk ci ñi nga xam ne maanaam mosuñoo bokk ci mushrikoon yi mu ne shakiran li an'umihi daa bokkoon ci ñi daan sant xéewali yàlla yi diine ibrahima saa boo ko déggee ci alquran mooy tawxid te bàyyi shirk ndax tawxid mooy madaaru saada mbooleem ak texe foofu lay wëndeelu waaye tam bàyyi shirk maanaa wala jàpp shirk mooy indi ashaqaawa kon day wane ne dalil lañ ci bi wane ne yahudi yi ak ku bokkut ak ñoom rek mi man lay fa ala millati ibrahima rek ay mushrikoon lañ képp ko xam ne teguwoo ci maanaam millati ibrahima te mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam tegu bi leen suñu borom subhanahu wa taala digalee ñu topp millati ibrahima fi tawxid te bàyyi shirk da leen a digal itam maanaa bittibaahi suñu topp yàlla lu ñuy topp yàlla nag dana ko wax mooy ñu jéem a màggal li nga xam ne mooy néegam boobu inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin borom bi nee na néeg bi nga xam ne moom lañ njëkk a tëralal nit ñi néeg bi nga xam ne moom lañ njëkk a tëralal nit ñi xabar ji mooy lan lalladi bi bakka mooy néeg bële ca bakka inna awwala bayti wudi'a linnaas lalladi bi bakka laam googu dafa dugg ci xabari inna ji néeg bi nga xam ne moom lañ njëkk a tëralal nit ñi pour ñu di ca jaam nga xam ne moom dong mooy néeg bi nga xam ne doomu aadama sañ naa dem di ko wër waaye bu dul loolu ci kaw suuf sañoo dem fenn di ko wër ci kaw suuf ulama yëpp dëppoo nañ ci ulamaul islam dëppoo nañ ci ne kaaba gi la doomu aadama sañ a dem di ko wër ndax lu tax borom bi mu ne wali yatawafu bil baytil atiq laam ci nekk ci wali yatawafu laamul amru la comme laam gi nekk ci fal yaxdari alladina yuxaalifuna an amri wala laam gi nekk ci li yaqdi alayna rabbuk wala daw yaa maliku li yaqdi alayna rabbuk wala laam gi nekk ci li yunfiq du saati min saati kon wali yatawafu bil baytil atiq néeg bi yàlla njëkk a tëralal nit ñëpp ñu war koo wër di ko jaam mooy lalladi bi bakkata mooy néeg ba nga xam ne moo nekk fa nga xam ne moom la ñuy wax bakka danañ desuwaat ci baat boobu néeg boobee mubaarakan xaal la ci damir ji nekk ci wudia damir bi ci nekk mubaarakan maanaam xaal la ci damir joojee mu nekk néeg bu ñu barkeel waaye yemu ci waaye néeg ba coom daa mel na njub la far njub la lil alamin maanaam ak njub la ñeel doomu aadama yi fii ci baytu boobu maqaamu ayatun bayinaat am na fa ay ayat ay tegtal yoo xam ne manis na caa xame yàlla am na fa ay tegtal yoo xam ne mën naa wane màggaayu yàlla gi bayinaat yu leer nañ ñi la yooyee da caa bokk maqaam ibrahima maanaam da nga naan minha dañ ko fi taqdir bokk na ca ayat bayinaat yooyee maqaam ibrahima maqaam am na ñuy jàng fii ayatun bayinatun waaye du riwaay bu siiw waaye bu ñu nee fii ayatun bayina kon mooy jëmi maqaam ibrahima rek kon du jël ñuy taqdir dara mooy maqaam ibrahima aaya bayina mooy maqaam ibrahima mooy fa nga xam ne ci fa la tegoon tànkam ba muy tabax kaaba fa mu tegoon tànkam di tabax foofu la ñu tudde maqaam ibrahima bokk na ci yi nga xam ne ay ayat bayinaat la waaye li nga xam ne ci moom la ñuy jàng mooy ayat bayinaat nga xam ne du yenn comme li nga xam ne mufrad saa boo xamee ne maanaam dañ koo laaf dafay jëriñ maanaam umum maqaam ibrahima maanaa day wane ne lenn la ca waaye du lépp baat boobu nag ak waroogu méttee métti am na ci lan mooy maqaam ibrahima comme li nga xam ne dañ ci dellusiwaat ci kanam léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am hadis boo xam ne bu wér a wér la ñëw ci sahih muslim abu darin moo ko net neen damaa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam an awwali masjidin wudia fil ard ne ko ban jàkka lañ njëkk a teg ci kaw suuf mu ne ma almasjidul haram almasjidul haram defe naa mooy bi nekk mag ma ne ko bana ca topp mu ne ma almasjidul aqsa muy bële nekk ci Palestine ma ne ko kam baynahuma seen diggante distance bi lu mu doon mu ne ma 40 am ñeent fukki at
diggante bi daa ne ma nag ginnaaw bi sumal ardu laka masjid suuf sépp jàkk la fa haythuma adrakaka salaa fa salli foo demati ba waxtu julli jot rek mën ngaa daal di julli loolu dafay gaarwaale xamal ne ko ne man xeer yi ma jiitu woon loolu dëgganu leen woon loolu ci xeer yi la dëggan bu njëkk maanaam xeer yi fi jiitu woon faaw boo def ak ibaada nga dem ci kanisa wala nga dem ca sawma ba waaye mënoo ko def ci fu mu la fekk rek mënoo ko faa def léegi nag foofu noonu iskaal yi dafay am tuuti bu ko defee dafa mel ne inna awwala baytin Mujaahid ak Qataada dañuy wax ne benn néeg buñ mas a tër ñu di ko jaamu njëkk li nga xam ne maanaam mooy njëkk kaaba gi amutoon lam yuuda qablahu baytun ñu ne maanaam mi mooy awwalu baytin wudia lil ibada néeg bi nga xam ne moom lañ njëkk a tëralal doomu aadama yi pour ibada ñu ne Mujaahid ne déedéet muslimoon yi ñi nga xam ne ay julli lañ ak yahudi dañ doon werante ak di ndamonte yahudi ne baytul maqdis moo gën a màgg kaaba gi ndax yonent yëpp fa lañ gàddaayee door a tasaaroo ci kaw suuf si mooy al ardul muqaddasa itam julli ñu ne leen kaaba gi moo gën suñu borom wàcce aaya bi amma nag kaaba gi nañ ko doon tabaxee ak kan moo ko njëkk tabax loolu jàlloon na ca suuratul Baqara muy xissa bu gudd ku ca delluwaat da nga ko ci fekk waaye li ma wax ne iskaal dafay am Qurtubi daa wax ne fa jaa iskaalun bayna al xadiisayni ndax hadis bi daa wax ne jàkk ji njëkk a tabax mooy almasjidul haram tegaat ce ne jàkk ja topp mooy almasjidul aqsa ñu laaj ne ñaata diggante bi ñaata la mu ne 40 aama te ñu gis ne Ibrahima ak Suleymaan ñoom ñaar diggante bu sore moo fi nekk maanaam am na sax ñoo xam ne ci mu arrikoon yi wax nañ ne maanaam lu mat junni at jaar na seen diggante kon su boobaa loolu nu mën a nekk ala kulli xaalin wax nañu ne ki nga xam ne moo njëkk a tabax kaaba googu mooy Adama alayhi salaatu wasalaam comme ni mu jiitoo woon waaye nag dagan na ñenn ci ay doomam gannaaw boo xamee ne Adama tabax na kaaba gi ba noppi ñenn ci ay doomam dem fa la ñuy wax baytul maqdis tabax ko ca diggante boobu 40 aman la diggante bi maanaam ñeent fukki at su ko defee kon day mel ne xam nga Suleymaan dafa tabax masjid Aqsa moo tax ñu ne ñoom ñaar ñëpp muy Ibrahima ak Suleymaan kenn da ko cee fondement wut maanaam ci njëlbeen kenn da ko cee fondement wut ci njëlbeen Ibrahima fondement wut kaaba ci njëlbeen Adama moo ko njëkk a moo ko jiitu moo ko njëkk a tabax ginnaaw ba nag la kenn ci njabootam dem fële nga xam ne fi mooy masjidul Aqsa mu tabax ko diggante bi 40 aman la su ko defee Suleymaan door a ñëw ñoom ñaar dañoo yeesal kaaba gi waaye tabaxuñ kon subaa loolu ci ñu mën a dëppale ñaari xadiis lalladi bi bakkata kon loolu mooy xabaru inna awwala baytin wudia linnaas dañ koo tëral leen nit ñi pour lan pour ibada pour ñu di ko jaam mooy lalladi bi bakkata bakka nag lan moo tax ñu naan bakka am na ñu ne mooy jëmmi kaaba gi fi mu nekk place bi mu nekk loolu la ñuy tuddee bakka amma bu ñu ne makka mooy saa'irul balad dëkk bi lépp la ñuy wax makka waaye bu dee fi kaaba gi nekk kooku la ñuy wax bakka loolu am na ci mufassiroo ni ñu ko wax jëlee nañ ko ci Maalik ibn Anas Muhammad ibn Shihab ne bakka mooy jàkka yonent bi alayhi salaam la ñuy wax bakka bu dee makka nag mooy xurum ji yëpp la ñuy wax makka Mujaahid ne déedéet bakka ci boppam moom makka benn dong la miim gi dañ koo baa gi moo ñëw remplacer ak miim dong comme ni nga xam ne da nga naan siinun laazibun di wax siinun laazimun baa miim da koy mën a remplacer ndax ñoom ñaar dañoo bokk benn maxraj waaye tegtalewul ne maanaa dafa nekk ñaari barab yoo xam ne dañoo bokk lan moo tax nag bu fekkee ne dañoo xam ne bakka la lu moo tax ñu tuddee ko bakka mi ngi jógee ci baatu al bakk mooy al izdiham mooy ab xat-xatloo ñu ne ndaxte doomu aadama yi waxtu wu ne surtout bu fekkee ne mawsimul xaj dafa ñëw surtout jamono ji nga ne ci mawsimul xaj li nekk dañ fay xat-xatloo te baatu al bakk li muy tekk ci arab mooy ab xat-xatloo kon ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko maanaam al bakk am na ñu ne bakk li muy firi mooy toj dañ naan dàqal unuq mooy toj na dokk jàmbur ga dàqal unuq mooy bakka xam nga da nga dégg ñu naan baala bakk ñu ne la maanaam tarkib masji la baalun mooy jëkkër bakka mooy maanaam dëggu na lan moo tax nag ñu daal di tudde kon bakka li nga xam ne ci maanaam mooy bu fekkee ne bàyyi ko ci baatu dàq gi firi mokkal na ñu ne bu baax a baax mën naa nekk ndax li annaha kaanat taduqu riqaabal jabaabira ida alhadu fiha bi zulmi képp koo xam ne da ngaa naw sa bopp ba dëgmal kaaba gi fas yéene faa def dara ci ak tooñ rek saa borom daal di dagg sa dox léegi maanaam kaanat taduqu riqaabal jabaabira loolu ku ci am loo ji laaj da nga koy laaj
Abraha defe naa dana ci mën a tontu. Makka nag lan moo tax ñu tuddee ko Makka ñu ne dañ ko tuddee ndax am ndoxam daa néewoon te loolu wér na am ndoxam néewoon na waaye ndax mooy sabab ba ko wóoruma waaye mu fasiroon ne am na ñu ne li tax ñu tuddee ko Makka mooy am ndoxam moo néewoon. am ñu ne li tax ñu tuddee ko Makka mooy day génne ak yuur ci ab yax ndax bala faa nit a dem maanaa coono bi muy jànkoonteel day mel ne maanaa ak yuuram a ngay génn ci biir yax ndax arab day wax ne makastul azma ida axrajtuma bihi ab yax su fekkee ne ngaa génne la ci biir baatu arab day wax ne makastul azma kon ni nga xam ne doomu aadama ji balaa àgg Makka daanaka ak ruuxam di waaj a génn wala daanaka ay yaxam kii ba di ca génn loolu moo tax ñu tuddee ko maanaa baatu Makka niki noonu def wax makkal fasilu dara ummihi maanaam mboccoor la ma ngay génne la nekk ca battub yaayam ja su boobaa loolu itam kadalika day wane nekk baat bi fenn la bàyyi ko wala makkat falam tubqi fii ajwaafiha dirara loolu aw way ñëw na ci am na itam ñu ne Makka mi ngi bàyyi ko ci maanaam Makka gi firi maanaam toroxal na wala alag na kon du soree ak la nga xam ne mën nañu waxoon ci bàkk gëlee am na ñu ne déedéet wax ju mujj jooy sax moo ci gën a reelu ndax moom nee na li ànd naa sa kaanu yamukkuuna wa yadxakuuna fiha maanaam dañ fa daan reetaan dañ fa daan au lieu que ñu wër kaaba gi di ko jaamu nañ ko war a jaamu waaye dañ fa daan nekk di xaqataay ka di tàcc ñu ne loolu foo ko teg mu ne alquran wax ne wa ma kaana salaatuhum inda albayti illa mukaan wa tasiyatan waaye wax dëgg yàlla nag Qurtubi nee na loolu moom dafa sori lool ndax Makka sunaa'i la ñaari araf la yoo xam ne dañ ko tad'if te bu dee mukaan ak sulaasi la boo xam ne mu'tal la kon bokkuñu fuñ bàyyi ko mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinat al ayatul bayinat am nañu ne mooy maqaamu Ibrahim ak xajarul aswad ak fa ñu wax alxatim ak zamzam ak mashaa'ir yëpp maqaamu Ibrahima la fépp foo xam ne Ibrahima mas na faa taxaw di fa jaamu yàlla rek loolu ma ngi dugg ci maqaamu Ibrahim. am nañu itam ñu ne maqaamu Ibrahim mooy doj wi nga xam ne fi la Ibrahima taxawoon doon tabax kaaba gi mu taxoon ci miirub kaaba gi Seydina Omar moo ko soreele def ko ci barab bi nga xam ne yaa ngi ko gis fi mu toll nii boo doon seetaan ci fenn yi da nga ko gis muy loo xam ne si dafa mel ne bu ñu waree kaaba gi ma fi nit dana fa taxaw di fa julli ñaari rakka ndax alquran mu ne wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla ci riwaayat Hafs am nañu ne ba léegi aaya bi suñu borom di wax nag naan fiihi aayaatun bayinaat am nañu ne maanaam mooy ndëggul Ibrahima la ba muy tabax foofu fa mu tegoon tànk ba léegi nii boo fa demee da nga ko fay fekk kon loolu aaya la maanaam am ñu ne déedéet aaya bi suñu borom subhanahu wa taala aaya gi suñu borom di wax mooy li yàlla def ci biir xol yi nga xam ne gone yu ndaw yeeg mag ñeeg ñëpp ñoo màggal li nga xam ne mooy kaaba gi warmaal ko loolu mooy kiimtaan boobu nga xam ne fi mu toll daa mel ne doomu aadama yëpp ba ci gone yu ndaw yi sax boo tuddee baatu màgg dañuy xam ne ku tedd la moom xam nañ naan en tout cas ku tedd la ah diw daa demoon màgg sax da ngay dégg ñu koy wax ci ñoom xamuñ ci dara moom waaye jàpp ne ku tedd la rek loolu nga xam ne moom la yàlla moo ñaane ci biir xol yi rawat na xoli jullit ñi ñu màggal kaaba gi am nañu mooy ayaat bayinaat loolu am nañu ko wax am ñu ne jamtal na maqaam Ibrahima mufrad la moo xam dañ koo laafal te kon suba mufrad buñ ko laafalee day jël yëpp mufrad buñ ko laafalee day jël yëpp wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha ni'matallahi da ngaa defe ne génn xéwlu yàlla lañuy wax de boo leen xéwlu yàlla yi mufrad saa buñ ko laafalee rek day wane umum comme ni nga xam ne bismillahi soo ne ci turu yàlla laay tàmbalee ci turu yàlla laay tàmbalee da ngaa jàpp ne maanaam mooy jël mooy waxam rek déedéet turam yëpp day dugg mufrad saa buñ ko laafalee maanaam dafay jëriñ ak umum loolu la usul yooni wax su ko defee kon wa bittaali maqaamaatuhu wala maqaamaatuhu mooy barab yi nga xam ne doon na fa taxaw di jaamu suñu borom subhanahu wa taala yépp da ciy dugg maanaam am nañu wax itam mooy lu mel ne tawaaf bi dox diggante Safa Marwa taxaw Arafa dem Muzdalifa fanaan fa ak ram yu saa'iru sha'air yépp maanaam mën na cee dugg maanaam sha'air mboolem yi nga xam ne fi dañ koy màggal rek yooyu da cee dugg am nañu ne déedéet moom dong lañ gis doomu aadama yi di jël seeni bakkan ak seeni alal di ko ci def ngir bëgg fa àgg di rayante ngir bëgg a àgg ci barab boobu maanaam loolu kiimaan la gu màgg a màgg a màgg kiimaan la goo xam ne gu màgg a màggal kon fii ayatum bayinaat maqaamu Ibrahim maqaamu Ibrahim borom bi subhanahu wa taala teg ci wax ne wa man daxalahu kaana amina maqaamu Ibrahima nag yow mi nga xam ne yow lay itteel li ñuy wax naxu dañu lay wax ne la maanaa mubtada ak xabar la mubtada maqaam baatu maqaam dañ koo rafaa ala al ibtidaa wal xabar xabar ji la ñu dagg waaye moom mubtada la maanaa xabar ji lañ dagg maanaam maqaamu Ibrahima minha mi ngi bokk ci ayaat yooyu maanaam maqaamu Ibrahima mooy mubtada mi nga xam ne fii maanaa dañ koo laafal li nga xam ne fii mooy maarifa bu ko defee nag
minha jooju nga xam ne moo ko jiitu di xabaram loolu Axfas loolu la wax ci noxaat yi la bokk ndax ñoom tam seen wàll buñ ko jëlee mën na laa yokk tuuti maanaa ci wàllu maanaa maqaamu Ibrahima am nañu ne badal la maanaam ayaat yooyee bokk na ca maqaamu Ibrahima bu ko dee maqaamu Ibrahima nekk badal ci ayaat boobu ana beneen xawlu saalis bu fi nekk boo xam ne day wax ne maqaamu Ibrahima xabar la ci mubtada mu ñu dagg maanaam hiya minha fi ayatul bayinatun hiya ñoom ayaat yooyu mooy maqaamu Ibrahima kooku defe naa ñetti wax yooyu ñoo ci nekk am na ñoo xam ne dañoo wax ne masdar la moo xam ne dafa yor maanaam jam'i ndax baraana bu arab jëfandikoo maanaam ab masdar mu yor maanaam jam'u bokk na ci way suñu borom ne xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala asma'ihim wa ala sam'ihim maanaam masdar mi la jëfandikoo mu tegtale jam'u bi loolu mën naa am lu bëri bëri muy am ci la ko arab lu mel ne waykat bi ne inna al uyuna allati fi tarfiha xuuru qatalnana summa lam yuxyina qatlana maanaam fi tarfiha muy fi atrafiha kon su boobaa loolu itam amaana la moo xam ne mu jubla wa man daxalahu kaana aminan képp koo xam ne dugg na fa ku dugg ci baytu boobu kaana aminan mu nekk koo xam ne ku am kóolute la loolu Qataada nee na mi ngi bokk ba tey ci ayatul xurum mooy li nga xam ne suñu borom da koo def muy kiimtaan gu màgg a màgg biir màgg nga xam ne ku fa dugg rek da ngay daal am sécurité léegi nag ku fa dugg da ngay daal di am sécurité mat naa leeral ndax ay wax yu bëree bëri am na ci Naxaas dafa jubal waxi Qataada ci ne loolu wax ju rafet la ndaxte amoon nay jamono dëkk bi nga xam ne dëkk yi wër Màkka yépp ku fay dox ku ne amoo sécurité ay nit mën nañ laa fëkk wala ay nit lor la waaye Màkka sax ñaari nit daanañ fa daje kenn ki rey sa baay nga xool ko gis ko ci biir kaab doo ko ñemee laal ndax jëmmi barab bi moo rëy rëyaay boo xam ne bi maanaam ñoom ñëpp dañ ko war maaloon dañ ko respecté woon kon wa man daxalahu kaana amina te borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne wa man daxalahu kaana aminan bokk na ci li koy gën a wane mooy nee na nit ñi ci dëkk yi nga xam ne ñoo waroon Màkka dañ fa daan fëkk ay doomu aadama te itam mosuñoo gis kenn koo xam ne daa jug bëgg a àgg ci kaaba gi te suñu borom toroxulu la te nag yeneen barab yi ñu gis ci àddina bi yëpp ay nit dana fa àgg di fa def loo xam ne ab safaan la lu mel ne baytul maqdis gi kañ wax buxtu nasr mason na ko rappal ba mu ràpp ba suñu borom di ci wax wa man azlamu mimman mana'a masajid allahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi xarabiha waaye moom fii mosuñoo gis kenn ku dëgmal ci barab ba rek te suñu borom indiwul li nga xam ne fii mooy mbugalam loolu alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil ci la bokk ñenn ñi ne déedéet maanaam aaya bi xabar la joo xam ne maanaam amru la maanaam mel daa wax ne wa man daxalahu ku ko dugg kaana aminan waaye xam nga dafa yor maanaam siixatul xabar waaye nag boo xoolee ci dëgg-dëgg maanaam amru la maanaam wa man daxalahu fa aminuhu ku fi dugg rek may leen ko amaan ku fi dugg may leen ko amaan ndax fu mu toll nii Màkka bu fekkoon ne ku fa dugg rek kaana aminan boobu sàcc yi daf du am benn jafe-jafe ndax kaana aminan waaye ne boobu duggee itam boobu sàcc lañuy def dañ la koy def kon wa man daxalahu fa aminuhu lu mel ne fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji tegtalewut ne maanaam doomu aadama yi bu yàlla xasee wax loolu rek buñu demee duñ ko fa def fala tarfusu lañu wax wala tafsuqu fala rafasa wala fusuqa wala jidaala wala tujaadilu maanaam xabar la boo xam ne dafa yor maanaam amru xabar la boo xam ne dafa yor maanaam amru loolu ci mufassiruun yi am na ñoo xam ne dinañ ko jaaw moo tax sax ñu tuxale loolu ci ki nga xam ne mooy imam Shafii Abu Hanifa laa bëgg wax muy Nu'man ibn Sabit maanaam Nu'man ibn Sabit du Abu Hanifa dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa toggoo ab bàkkaar bañ war laa duma nga wéeru ci xorom dañ lay musal daal di jàngoo man daxaloo kaana aminan daane yàlla moo waral am na ci képp koo xam ne tàbbi na ko daane loolu ci mbooloo lañ ko toxale ci saxaaba yi lu mel ni Ibnu Abbas ak keneen donte Ibnu Arabi wax jooju moom d'accord ci kon Nu'man moom mi ma wax Abu Hanifa la Abu Hanifa nee na képp koo xam ne da ngaa def ab bàkkaar ñu lay waaju duma nga ne bari biir mag jeex na xanaa ñu lay xaar ba kenn ngay génnaat rek ba noppi mu Ibnu Arabi ne loolu jubut wax jooju jubut te li koy gën a xam wane mooy Ibnu Abu Hanifa dafa waxaat beneen wax boo xam ne dafa daa ji wax boobu mooy daa wax ne ida laja ila alxarami laa yut'amu wala yusqa wala yu'amal wala yukallam xata yaxruj mu ne ku mel noonu nga xam ne daa def bàkkaar dugg biir mag kenn suñu duggoo def dara waaye nag bu baax bu ko kenn jox mu naan bu ko kenn jox mu lekk waaye nag bu kenn wax ak moom su ko defee bu dee ba feene wu day génn su génnee ñu mën ko faa jàpp waaye bu fekkee ne maanaam ñu ngi koy def loolu amu fa amande fi ñu doon nii gannaaw moom kenn waxut ak moom kenn joxu ko mu lekk kenn joxu loolu du amande moo tax mu ne wax jooju mu waxaat loolu moo gën a wane ne maanaam aay bi tegtale wut ne ku fa dugg rek da ngay daal di amande ndax gis na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jumhurul ulama ñu wax ne alxudud tuqaamu fil xurum
képp koo xam ne ngaa def luy waral ñu war laa duma dañ la koy duma foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon na ñu rey ibnu xatal ne doonte di ngeen ko fekk mu jàpp ci maanaam astaarul kaaba na ngeen ko rey boobu bàkkaar bu rëy rëy la defoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne doonte dañ ko fekk mu langaa miiti maanaam ci rudoy kaaba gi itam nañ ko rey kon mi ngi noonu wa man daxalahu kaana aminan ay wax yu bëree bëri mi ngi ci yoo xam ne duñu bëgg a guddal ndax dafa gudd lool waaye ci delluwaat da nga ko gis aay bi ci yàlla teg wax ju ko gën a doy waar amul lu gën a wane suñu borom subhanahu wa taala ne maanaam làkku arab wii aw làkkam la lu ko ci neex mu jëfandikoo ko ci maanaam daa wax ne walillahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila aay boobu li ci nekk ci loo xam ne tey lu ñu ball loola ci ay xeeti atte ak ci sew-sew kenn ku la ko mën a wax rek xanaa ba xam ne dañ ciy wane la ñu xam la ca def ñu noppi xam nga hajjul bayti mubtada ak xabar maanaam mubtada ak xabar la waaye xabar ji mi ngi nekk fii ahadil majrurayni xam nga dafa jiital li nga xam ne mooy ñaari jaaru majrur lillahi ak ala naas mooy ñaari jaaru majrur la jiital ba noppi daal di wax hajjul bayti kon hajjul bayti mubtada la sikki nekkul foofu waaye nag xabaram benn mu doon kenn ci ñaari majrur yooyu ndax xabar dana ñëw nekk jaaru majrur jiital na ñaari jaaru majrur daal di indi mubtada kon ban moo ko ci moom ci ñoom ñaar ñoom Saadi wax lu am solo mu ne walladi yaqtadihi almaana an yakuna fi qawlihi ala annaas li nga xam ne moom la maanaa mi laaj mooy xabar ji doon ala annaas ndax ala toujours dañ koy jëfandikoo ci loo xam ne te maanaam wujub la lu war la ara alquran nee na wa kaana xaqan alayna nasrul muminin dimbale ñi gëm yàlla loolu xaqan alayna yàllaa ko waral ci boppam boo demee ci siraat suñu borom subhanahu wa taala ci siraat nu wax kaana ala rabbika xatman maqdiya ñëpp a koy dikk kaana ala rabbika xatman maqdiya bi mu ñëwee ci li nga xam ne da koo waralal boppam lu aju ci wàllu dundu jaam wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha kon ñu ne ñu jël ala naasi jooju def ko muy xabar ji Saadi nee na loolu moom la maanaam mi laaj ndax lépp loo xam ne dañ koo bëgg a jël mu nekk loo xam ne wujub la kon baatu fa ala lañ fay jëfandikoo lépp loo xam ne dañ koo bëgg a jëfandikoo muy wane ak wujub ala lañ fay jëfandikoo xam nga bu arab dee làkk ba yàgg mu ne li fulaanin alayya kada diw ñu ne xaa mu ne yoreel naa ko nangam li fulaanin alayya kada kon su booba loolu moom xalaas da nga koo jël nga teg ko ci sa kaw da ngaa jël loolu nga teg ko ci sa kaw wax la boo xam ne fii wax bu feddli ko la ci làkku arab am na itam ñu ne dagan na lillahi jooju nekk xabar su ko defee mu lamboo laam boo xam ne laamu istixqaaq la mooy laam goo xam ne laam bu ñu laamu yelleef bokk na ci li nga xam ne moo gën a rafet te Saadi yi wax ko nee na ñu ne maanaam ala allahi jooju wala ala naas jooju mooy li nga xam ne mooy xabar yi loolu li may wax xam naa mën naa am mu xóot ci léeg-léeg waaye dama jublu rek xëy na buñ ci gënee ak mu gën a leer xajjul bayti ala naasi moom la arab gën a jëfandikoo bu fekkee ne arab daa bëgg a indi mbir moo xam ne daa war mu jël la nga xam ne ca la alaaja nekk mu jëfandikoo ko ca loolu moom moo gën a bari lu muy am ci la ko arab maanaam xajjul bayti ala naas aj kaaba gi ala naas war na doomu aadama yi moo gën a bari ñu naan xajjul bayti lillahi maanaam xajjul bayti xaqun waajibun lillah maanaam aj kaaba gi àq la joo xam ne ju war la ñu war ko defal yàlla loolu ñu waxoon ne xajjul bayti ala naas moo gën a bari lu arab bi jëfandikoo naan xajjul bayti lillah xajjul bayti lillah day mel ne da nga ne maanaam xajjul bayti mooy aj kaaba gi àq la joo xam ne fii dañ ko war a defal yàlla kon nag nga jëfandikoo la da koo gën a bari lu muy am kon su boobaa léegi jiital giñ jiital majruur mu njëkk mi ta du xabar lu ci waaw nan la ñuy jëlee ab majruur jiital ko ba noppi du xabar walillahi jiital nañ ko muy majruur ba noppi du xabar te gaa ci ala naas ne mooy xabar ñu ne loolu li ko waral du lenn lu dul maanaa ñetti mbir borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy farataal day jiital boppam yàlla mi nga xam ne mooy farataal day jiital boppam walillahi yàlla mi nga xam ne mooy farataal day jiital boppam su jiitalee boppam ba noppi indi ci kim koy farataal walillahi ala naas indi ci ñi koy farataal
yàlla mi nga xam ne mooy farataal day jiital boppam daa di indi ñi ngi koy farataal mooy ala naas su ko defee doog a indi nag lan lañ farataal ci naas yooyu mooy xajul bayti mooy nisba bi nga xam ne fii maanaa mooy àq ji nga xam ne ci la mbir mi ci la wujub gi war te mooy xaj loolu wax ju am solo la. beneen faidam ñaareel ba mooy jëmmi al ismul majruur min xaysu kaana isman lillahi subhanahu wa taala wajaba al ihtimaamu bi taqdimihi gannaaw ism bi nga xam ne dañ koo jar turu yàlla ñu bañ koo yeexe xanaa jiital ko ngir wane ne danoo ihtimaam danoo ittewoo ay mbiram loolu moo gën a yàlla moo gën a jaar walillahi ala nnaasi xajjul bayt loolu defe naa balaaxa xam na ko lool ak itam ragal loo doomu aadama yi xam leen ne loolu borom bi subhanahu wa taala moom moo ko farataal kon subaa kenn waru koo bàyyi ba tax na gis ngeen ci iyyaka na'budu lu mel noonu wa iyyaka nasta'in xam nga foofu dañ fay jëfandikoo ibada dañoo jiital ibada door a indi isti'aana te kenn ku ne xam ne ne ibada gaaya la isti'aana nekk wasila gaaya mooy fa nga xam ne moo nu tax a jug mooy dayoo isti'aana nekk wasila ab jumtukaay wasila ak gaaya bu ñu dajee sikki sàkk nekkul ci ne maanaam li waroon a kii day mais dañu waroon a indi wasila bi ba pare door a indi gaaya bi ndax ci wasila bi lañu jaar pour mën a egg ci gaaya bi waaye mu ne iyyaka na'budu ñu ne loolu li ko waral mooy ibada xaqullah la isti'aana xaqul abdu la isti'aana yàlla du ko def nit mooy isti'aana ibada aqullah la nag saa boo xamee ne daje na aqullah ak xaqul naas ñu jiital xaqullah loolu naa joxe misaal di ko duggati ci jàkka ji bala nga fay fekk ni naan leen asalaamaaleykum demal nga def sa tahiyatul masjid mu noppi soo defee tahiyatul masjid mu noppi loolu boo ñëwee ne asalaamaaleykum loolu yi la yonente bi alayhi salaam daan def ndax xaqullah saa bu daje dëgg la asalaamaaleykum ñi nga xam ne ñi man xaq seen àq la waaye nag tahiyatul masjid rek aqullah kon nga jiital maanaam xaqullah ci xaqul naas loolu maanaam lu mën da nekk moo tax ñu wax ne walillahi xam nañ ne sax du jaar du sax mooy xabar ala naas mooy xabar ji waaye comme que maanaam turu yàlla la te jiitu na rek ànd ak yeneen dañ ko war a jiital maanaam ak yeneen yoo xam ne te mi ngi ci aay boobu su fekkee ne doomu adama yàlla def na mu mën a xool dana gis lu rëy lu nekk ci aay boobu maanaam walillahi ala naasi xajjul bayti man kan la ko farataal man istataa ilayhi sabila mooy koo xam ne man naa dem makka man istataa ilayhi sabila ji rek dafa ñëw mu nekk na kii la mooy yoon woo ko mën a amee rek ndegam jàpp ni na rek noonte benn waaye sax mooy ñëw maanaam ne la kat donte yow amuloo ko suba waaye dañ la koo amal noo mën a fexe ba àgg rek bay bu nga def moo tax mu fa rek lekk surtout ulamaul malikiyya ñoom moom daanaka ci ñu ko maanaam indi nañ ci daanaka ak waram wari woo xam ne léeg-léeg fa ñuy wax ne doon doomu aadama ji day yelwaan ci yoonoo sax ba kenn ni mu yàggee ndegam mën na ko dañ ko indi Maalik nag faral ci loolu daal ne istitaa googu man gi du jaagi ne rek mooy nga jug man ko ci sa wàllu yaram waaye man gi dafa am yu bëri yu ci war a daje da nga koy man awalan ci sa àll waaye itam da nga koy man saaniyan ci sa yaram su fekkee ne masala nit ki am na alal jum demee màkk léeg-léeg du am yaram bu ko yóbbu màkk léeg-léeg nit am kàttan nag mën a dem màkk ni ki nun ñii insha allahu taala waaye amul alal dina ko yóbbu kon dafa mel ni ki azzaadu wa raaxila borom xam ne dañ ko daan faral dëgg ab hadis ci root waaye ngeen bàyyi ko xel hadis bi daif la hadis bi nga xam ne ci yent bi dañ koy laaj lan mooy istitaa mu naan azzaadu wa raaxila hadis bi daif la ñeen ñi sax nee nañ mawdu la ala kulli xaalin xam nañ ne ab yubbal mënta ñàkk waaye itam lu ñu war pour dem itam mënta ñàkk bu dee sunu jamono ji nag dafa mel ne maanaam béy bi ci la loolu lépp di dugg am déet daa mel ne béy bi ci la lépp waaye aj màkka moom i lu war la ci képp koo xam ne fii maanaam da nga koo war a def ñëpp la war ñëpp fardu ayn la ci ñoom waaye yàlla daa dogalal ngant ña nga xam ne mënuñu ko waaye ñëpp farata la ci ñoom ba noppi war ba dégg ñu dogalal ngant ñi nga xam ne mënuñu ko soo xam ne doomu aadama yëg na ci yaramam ne yaramam mën naa dem mu yëg ci alalam ne mën naa dem amul lenn lu ko mën a wecc ci moom amul lenn loo xam ne mën na koo def ngir mu remplacer ko aj googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam rëyal na ko lool wax nañ ne kuy dem itam da ngay yaakaar bu baax a baax xam ne yaa ngi taxawee jaamu yàlla gu mag goo xam ne te yaa ngi ci yaakaar ajjana ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna aj bu yàlla nangu kooku dara luñ koy fay lu dul ajjana amut waaye di dem moos yor naan man de dama koy def rek waaye taxul daanaka noonu moom da nit
loolu duñu ko def dañuy taxawee ibaada gi ala annaha ibaada suñu borom faradaha alayna ak jaam yàlla la buslu borom faradal suñu kaw ñu xëy war ko def di yaakaar ci àjjana waaye bépp jëf boo xam ne doomu aadama mi ngi koy def ba noppi amu ci pas-pas daanaka mu toogoon sax moo dale ci moom moo tax nga gis ko xam ne day dem Màkka ba ñëw maanaam du am benn tasir bu mu def ci moom benn jeexit du ko def ndax amu doon pas-pas maanaam daa war a taxawee ak jaam yàlla gu mag te barab boobu barab la boo xam ne néewaana doomu aadama dem fa ak lu mu kàccoore te suñu borom dimbalewu ku fa borom na mu dimbale moo fay dem ba del simaan gën a kàccoo waaye lu ëpp ci doomu aadama yi dañuy wax sax ne bu la ab kàccoor jaaxalee rek bay ba nga yóbbu foofu ndax day dem jàkkaarloo faak ñu tolloo ak moom ci ayat seeni ronkoñ di sotteeku ñuy torox loolu yàlla subhanahu wa taala ñàkkoon a am bii ak saaliha boo xam ne ci maanaam environnement bu baax bu ko mënoon a def loolu léegi ci diggante boobu li mu gàtt gàtt ko daal di am bu dellu see bu ko yàlla naree dimbali rek day daal delluwaat ci ak baax su ko defee maanaam du lu woyof moom aj imam Malik day wax ne su fekkee ne nit ki nag boo duggee bu demee bay aj ci diggante bi mën naa am mu bàyyi fi ak julli kon moom bay ba mu toog bu ko waxee ba na daa wax ne waylun liman taraka sala ñu ne ko waa diw bu fekkee ne maanaam gaa daa xat ba mënu faa julli mu ne na toog waylun liman taraka sala aj rek bëgg a bàyyi julli benn julli bu ko mën a bàyyi ci aj rek bay ba mu dem toog ngir xam ne itam maanaam loolu lu réeree la waaye fi mu toll nii boo jëriñu leen dara bala nga ibada la tatajazza al ibadatu juz'un la yatajazza jaam yàlla maanaam du luy séparé lépp doomu aadama da koy def ci pas-pas waaye itam lépp da koy def ci yaakaar yàlla gis nga jëf ji nga xam ne ci la doomu aadama nar a gën a perte ëllëg yi xam mooy ju muy def nii rek aadata même sunu jaam yàlla yi buñ ci góorgóorlu woon sax da koy soppali ko doon nga yëg ndax lépp lu doomu aadama yàgg a def su ko yàggee def yàgg koo def day mujj maanaam mu di ko def aadatan du ko defee tout boo gisee l'islam ay njàngale mu bañ mbir yi di soppali ko aada mooy gis nga julli lépp mënoon nañ caa def benn lañ cay wax lépp mënoon naa doon waaye fi mu toll nii da ngay gis boo taxawee allahu akbar ji ngay wax boo kee da ngay daal di ngay waxaat subhaana rabbiyal azim ngir boo teewlu doon ci allahu akbar xanaa lu bon boo ñëwee ci subhaana rabbiyal azim war mën a teewlu subhaana rabbiyal azim balaa na koy wax ko xam ne mooy yëgul sax li muy wax lu doon soo ko jógee itam au lieu que ngay waxaat subhaana rabbi nga ne sami allahu liman hamidu soo ko jógee itam nga demaat ci suuf au lieu yëpp dañ fay dugal yeneen yoo xam ne fii maanaam lu bon da nga mën a fàttali ko dara ngir rek mbir mi bañ a doon benn mbir moo xam ne si day dem ba yàgg nga tàmm te dañuy wax ne xayrul ibadat ma xalusat min al aadat wa xayrul aadat ma faarat ibadat jaamu yàlla yëpp yi ci gën mooy boo xam ne aada mucc na ca waaye aada yëpp yi ci gën mooy goo xam ne daa soppali ko ak jaamu yàlla lekkutuma dong ngir regg waaye damay lekk ngir regg ngir mën a jaamu yàlla naanatuma dong ngir màndi kese waaye damay naan ngir fas yéene taxawee sama ndigal yàlla yi nga xam day mujj sa dund bi lépp ibaada la ba ci boo doon nelaw sax ndegam yow da ngaa jubloo nelaw ngir yeewu mën a amaat kàttan delluwaat ci sama ndigali borom yi suba naw mu yooyu day nekk ibaada kon lépp lu ñuy taxawee dafa laaj mu ànd ak yéene ba na muy jeex te yéene dafa gaaw a dem li ci gën a bari nga tàmbali ko yeesal ko moom mu continuer yow day jafe ndax seytaan moo dul bàyyi min sarril waswaas alxannaas waswaas faaw nit ki di góorgóorlu kem talaat gàttam di ko yeesal même bu fekkoon ne ñu ngi bàyyi ko ci ab barab di ñëw di fekk si tafsir bi sax fii ne buñ ko tàmmee rek dañu jeg-jeg rek ñëw waaye daanaka maanaam mën nañoo bañ a am sax maanaam yéene joo xam ne dañuy wan ne dañoo bëgg a jariñu ci waxe sama borom subhanahu wa taala nga xam ne jéego yi suba day daal di soppaliku leneen loo xam ne yàlla mën na ko def muy ak jaamu yàlla gu mag a mag kon loolu damaa jubloo xam ne kii taxawee aj Makka ñibbisi muy jeexital ci moom mooy ka nga xam ne ba muy dem daa yoroon maanaam nii xaalis kooku saa bu ñibbisee mu jeexital ci moom waaye koo xam ne ba muy dem daa dem noonu rek ngir ne am na alal noonu rek wala sax taxul mu gëm affaire bi dëgg-dëgg ni mu demee dëgg-dëgg maanaam joxu ko benn wàccuwaay kooku itam day dellusiwaat na meloo doog lay mel ndax jaamu yàlla gi dafa laajoon teewlu la jaamu yàlla gi dafa laajoon màgg te aj ci boppam dafa bari yu ci nekk yoo xam ne si kenn xamul illa ba suñu borom subhanahu wa taala lim jàngale ci aj nit ñi dañuy jekki-jekki rek kenn ku ne sol lu weex tal nga fàttaliku buñ lay waaj a buñ la sangee ba noppi ba lay waaj a suul xam nga su boobaa da ngay fenn ñu daal di ñu tëraxlaayo ba dañuy tëraxlaayo waaye fi mu toll nii jamono bi nga sangoo ba noppi di tëraxlaayo lu weex sa xel mi bu guddee faw mu dem ci maanaam buñ la sangee ba di la wodd burug laa dugal ci biir bàmmeel loolu da la koy fàttali waaye itam dana la fàttali surtout arafa suñ fa taxawee mbooloo mépp sol lu weex taxaw dana leen fàttali fa ñuy wax mahshar
ndax foofu li ci gën a bëri nit ñi kenn ku ne yaa ngi tàllal sa loxo da ngay gis wax day tàllal ba nga day mel ne maanaam mbir yi ma ngi koy waaj a jàpp sax maanaam yaakaar yàlla gi ni muy fisi foofu daanaka doomu aadama mënu faa taxaw taw na ko ñu sotti ko mënta nekk dalay fàttali maanaam mahshar dalay fàttali zalika yawmun majmuun lahu nnaas wa zalika yawmun mashhuud wa ma nuaxiruhu illa li ajli maadud sa xel faaw muy dund surtout labbayk labbayk allahumma labbayk baat yooyu baat yu ko gën a sell daanaka mut baat yu ko gën a tawxiid itam daanaka mut labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika lak inna alhamda wa ni'mata wal mulka lak la sharika lak ñu di ko wax ni ñu ko yëkkateendoo te ñu ko wax ñëpp di ñu ko gëm moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne amul benn bis boo xam ne seytaane gën na caa torox ci bisub arafa ndax la ca yàlla jéggal ci ay nit ci bàkkaar daa bëri ñam fay goreel ci sawara daa bëri moo tax day toog fële torox maanaam day mujj jaaxle maanaam tey jii kooku nag yiwutool noonu maa doomu aadama di sàggan yor alalam ji nga xam ne bu xotaam doo ko la poñatum addina mii rek jàpp ne bu mu bàyyee njabootam ci masalan xam na sama bitig bi bu ma ko fi tëjee fii nangam ila axiri dem ak yooyu daal taxul mu kii moo tax ngëm yàlla lu ñu war a saxal ci xolub doomu aadama la nga xam ne lépp lu muy def da koy gëm waaye bu fekkee ne gëm balaa na koo xam ne fii mën na ko bu baax a baax waaye dem gi muy dem di bàyyi ay nit ñu di ko taxawel ay yooyu lay bañ day bañ dara ci poñatam addina mañ ko fee faat loolu nag day tax doomu aadama maanaam lii suñu borom doon ŋàññi ay nit naan leen lan moo tax buñ ne leen génn leen ngeen jim jihaati fi sabilillah ngeen maanaam yëgug diis maa lakum ida qiila lakum infuru fi sabilillah istaqaltum ila al ard araditum bil hayati dunya min al axira fa ma mataahu al hayati dunya fi al axira illa qalil pour xamal la ne la maanaam da boo mënee am fële aw yiw nga dem wuti ko fa moo gën ci yow seytaane di la tee fii waaye nag balaa nit a dem mboolem luy ay bor bu mu ko topp mu yoreel nit ñi ay bor ba nag wala muy leb nit ñi pour dem Makka déedéet leb nit ñi pour dem Makka déedéet kenn leb la wala kenn pour dem Makka ndax nag bu la nit nee kaay ma yóbbu la Makka nag sañ ngaa nangu de waaye ulama yi nee nañ bu la neexee nga bañ ne ko suñ baax ndax lu ko mooy boo léegi maanaam yow mi ngi gisum morom waaye maa ko ajali woon de su boobaa loolu mën ngaa bañ ulama yi am nañu wax loolu ndax nag bu dee bàyyi bu ko doom ci ne kaay ma ajali la ulama yi nee nañ na dem ndax doom xam nga ne moos mën ta ñaxtu bàyyam ku ko dégg mu ñëw nga xam ne kii daa doom xanaa du bërki dee moo jaay sa baay lim la fi def nangam nga taxaw fi naa ko ma la ajale yooyu daa am njëriñ ñu tax mu ñu ne ñaareel ba itam doom ci boppam dafa bokk min kaf bil walid bàyyi bee ko fàggu te nag doomu aadama lam fàggu loola mën na jaar soppaxndiko lam fàggu mën na jaar soppaxndiko aj li ci nekk ci ay fawaid rawatina luy wane ne ndekete jullit ñi mën nañoo def li ñuy tuddee al indibaat ndekete kenn ku ne da ngaa yaakaar ne mënoo téye sa bopp rek waaye mën ngaa téye sa bopp ndax aj gi dafa am ay maxduraat dafa am lu ñu lay aaya jigéen bul ko laal gëtt bul ko laal way yi nangam bul dagg fii nga yëg ne fi mu toll nii man mën na maa contrôler sama bopp fii mu toll da nga yëg ne fi mu toll nii maanaam du ma laal lii dama koy bàyyi soo bu jugee boo ko tàmmee rek daanaka li la yàlla doon aaya lépp da nga koy bàyyi waaye itam da lay fonkloo waxtu ndaxte fi mu toll nii lu coow li bëri sa miiqa yaa ngi yëg ne waxtu bi ma fara romb falaa bu ma rombee rek te armaluma rek mën naa am ma ñàkk aji waaye bis bii nga xam ne mooy bisu juróom-ñeenteel tey jii wala mooy bisu fukkeel nga xam ne moo ci laa war a def tawaaful ifaada boo passé rek déwéte su ko dee góorgóorlu li ngay góorgóorlu pour bëgg a def ibaada googu dana la dimbale nga sàmmonte ak li ñuy wax muraatul wax soo fa jógee nekkam jullit biir nga maanaa dootoo teqale diggante ibaadaat ndax noonu dañuy teqale diggante ibaadaat dañuy gis ko wax dañ naan tey ji conférence bi dañu war a am 5 heures waaye waaja wax 5 heures fi mu toll nii maanaa si c'est maanaam dama am na nu ñuy defee fan yi wala ci jamono ji noo xam ne maanaam waxtu wa dañ la koy jox te fekk dafa mel ni ki day def léeg-léegi dañ jullit ñi xam guñ xam ne fi mu toll nii daanaka boo leen wax waxtu sàngam du ñëw waxtu sàngam boo leen ko waxee du ñëw tax na fi mu toll nii jullit ñi dañuy au lieu que sax ñuy jéem a lijjanti loolu maanaam lu ko waral pour jéem ko lijjanti waaye dañoo far ànd ak ñoom ci far loola xam nga seetloo nan li ni def ndir dañ naan la tey jii 4 heures kat fa la waxtaana war a tàmbali waaye fi mu toll nii mën na koo bañ a tàmbali dañ koy wooyee nit ñi bañ ñëw kon it am nañu wéra di te fajuñu ko waaye ña ngi koy yokk ña nga yokk wéra di far benn yoon ibaadaat yi mboolem yi ci sama borom subhanahu wa taala farataal ci jaam ñi dafa bëgg mu tàggat leen ci li nga xam ne si maanaam mooy yi ñuy doxal ci biir addina bi ak yi ñu leen sant ñu gën koo mën a ñu ko war koo gën a mën bil munaasaba maa ngi ko doon fàttali mbokk yi juróom-ñeenti fan yi nga xam ne ci la ñu nekk
mooy al-layaalil ashr defe na ñun ban bis lañu wax ne mooy sunu bis bu njëkk lu altine dimanche kon li ko tàmbalee dimanche kon li ko tàmbalee ci altine ndegam altine la ba keroog nuy am fukki fan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ab jaam defalu ko fii ci kaw suuf jenn jëf ju ko gënal ci lu mu ko defele ci fukki fan yi ñu ne ko ba ci jihaad ya rasulullah mu ne xattal jihaad ba ci jihaad fi sabilillah maanaam yàlla ab jaam defalu ko fii ci kaw suuf lu gën nga defale la ko ci biir fukki fan yi ñu nekk fukki fan yu rëy la sa borom da cee génn ci alquran wal fajri wa layaalin ashr mooy fukki fan yooyu kon lu ci waaye mën a góorgóorlu ci loo xam ne fii maanaam ak ibada la moo xam jàng alquran yu bëri la moo xam tasadduq alal fuqara wal masakin ndegam mën nga ko moo xam woor la te moom noonu la ci gënoon a bëri sax lu mu ci def loolu maanaam luy mën a dimbale doomu aadama rawat na nag ñu dem ba ca bisum arafa ba kooku waa arafa lañ may ñu di ko woor ndax dañuy sonn waaye ki nekk fii su ko wooree at mi ko passé des na ko jégal ci ay bàkkaar waaye at mi dëgg mën itam des na ko jégal ci ay bàkkaar te defe naa doomu aadama bu dee def loolu day mel ne maanaam ku am sens lay doon ndax at mi ma jàll ndegam baal nañ ma ko at mi ma dëgmal su ma dee ci yoon su ma fa faatoo ci diggante bi itam jégaloon nañ ma kon luy tax doomu aadama mucc saa borom da ko yombal lool yoonu ajjana maanaam yombal na ko lool waaye nag ci ko yàlla tawfiqal yàlla ñaan bokk tawfiqal ñun ñëpp walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafar fa inna allaha ganiyun anil alamin xam nga koo xam ne da ngaa weddi nag nga dégg ñu naan aj nga naan aj daal dañuy wax rek waaye du dara kooku borom bi waxul ne fa inna allaha ganiyun ank yàlla doyloo la yow waaye gis nga ñi yàlla doyloo ñoo la gën a bëri alamin yëpp yàlla soolowulee yow mi beddee ko dong naan man ajiwu ma yàlla waxul lañ la fa inna allaha ganiyun ank dalaa wax ne la fa inna allaha ganiyun anil alamin lu dul yàlla doyloo na la te doomu aadama day kenn koo xam ne fii maanaam gën na koo dëgëru fit amul maanaam ndax seetlu ngeen mbokk yi maanaam fi nu yàlla féeti est-ce que yéen a ngi koy seetlu nga xam ne maanaam dañ koo aajowu fi kulli lahzatin wa fi kulli harakatin wa fi kulli daqiqatin dañ koo aajowu ba noppi doomu aadama léeg-léeg mu taxaw yoo xam ne yàlla da koy sant mu itteel yàlla mu di indi ay mu akkidaat ba noppi mu taxaw di cër muy iji daal te ànd ak loolu su fekkoon suñu borom subhanahu wa taala maanaam daa bëgg a toppanteeku jaam ca saasa rek jaam ba day daal di mën a torox léegi kon loolu lu ñu mën a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la surtout yi nga xam ne ay ibadaat la kooku maanaam kenn du ko yofal dañ koy réyal comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala réyal dégg nga dañ koy réyal ni ko sama borom subhanahu wa taala réyale lépp loo xam ne ci doomu aadama yëg na ne yàlla ma ngi koy santaane te kat bu feddalee bu yàlla feddalee rek daa mat a feddali su yàlla feddalee rek lu ñu mat a feddalee ngi noonu doomu aadama sax mën naa feddali te fekk du xamul xadru ba dëgg-dëgg waaye sama borom moom mbir yi da koo peeg ca nam doone moo tax lu mu feddali rek loolu maanaam doomu aadama da koo war di def te kem tulaari kàttanam te bañ cee am lu mu ci delta ginnaaw wa man kafara fa inna allaha ganiyun anil alamin loolu la yàlla di wax wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha man amila salihan fa li nafsihi wa man yashkuru fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna allaha ganiyun hamid wa man yatawalla fa inna allaha huwal ganiyul hamid ci ay barab yu bëree bëri pour xamal na ne yaay jëriñu waaye du jaay ne man maay jëriñ yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa'u ila allah wallahu huwal ganiyul hamid li ci aju woon ci aaya boobu ci ay ahkaam yoo xam ne fii bëri na lool ndax surtout xurti bi mi nga xam ne dama ko tiim te moom muy faral di def saa bu ñëwee ci abaaya di wax la ci fuqaaw yi wax yëpp ci ay atte kooku ku ci bëggaat loo xamante loola leer la boo ci delluwaatee da nga ko ci am insha allahu taala qul ya ahlal kitaabi lima takfuruna bi ayatillah wallahu shahidun ala ma taamaluun waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ya ahlal kitab lima takfuruna lan moo tax ngeen di weddi bi ayatillah lan moo tax ngeen di weddi bi ayatillah yi nga xam ne ñooy kiimtaani suñu borom yi wala ayatullah yi nga xam ne fii maanaa moom la wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wallahu shahidun ala ma taamaluun te yàlla seede li ngeen di def maanaam li ngeen di def yàlla nga koy teewe te mi ngi koy seede xam nga nag ab jaam bu demee bay jëf yàlla di seede kon la muy jëf war na koo xam bu baax lima takfuruna bi ayatillah wallahu shahidun ala ma taamaluun mu tekki leneen lu am solo mu ne ya ahlal kitab lima tasudduuna an sabilillah man amana bi tabghunaha iwajan wa antum shuhada yéen ñi nga xam ne yéenay ahlul kitab da ngeen a boole ñaari melokaan yoo xam ne benn dox mooy weddi ayatullah ak dëdduloo doomu aadama yi yoonu yàlla woowu ba noppi ne wërbatiku maanaam wa tabghunaha iwajan maanaam wa tatlubunaha iwajan
yoon woowu ci boppam ngeen di góorgóorlu ngir maanaam yoon wi dëgg du ngeen ko bàyyi ci ni mu doonee woon waaye da ngeen di góorgóorlu pour maanaam yoon wi dëgg pour nit ñi bañ a xam fu ñu jaar li ma tasudduuna an sabilillah lan moo tax ngeen di dëddloo doomu aadama yi ci yoon yàlla sadda ba àndeeg an mooy firi dëdd sadda ba àndeeg min firiwut dëdd yuqat lay firi ida qawmuka minhu yasudduun comme yuqat lay firi sadda an mooy dëdd li ma tasudduuna an sabilillah man amana bihi lan moo tax ngeen di dëdduloo yoonu yàlla bi man amana bi koo xam ne def li ma tasudduuna an sabilillahi man amana noonu la li ma tasudduuna an sabilillahi man amana lan moo tax ngeen fekk gëm yàlla ngeen di ko dëdduloo yoonu yàlla bi ba noppi yemu leen ci leen waaye tabghunaha da ngeen di sàkku sabil ndax sabil dañ ci góoral di ko jigéenal moom tariq ñooyam tabghunaha yéen a ngi sàkku yoon woowu iwajan muy loo xam ne lu dëng la wa antum shuhada te yemu leen ci loolu waaye yéen ci boppam shahiduna bi dalika alimuna bi anna ma faaluhu a'zamu al-kufri al-mujibi li a'zami al-uquba yéen ñi nga xam ne yéen def loolu amu leen sikk sàkk li ngeen di def maanaam luy waral mbugal la wa antum shuhada wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun yàlla nag maanaam baat bi su ma amoon baat bu ma koy maanaam remplacer waxtu woon dama koy def ndax sunu olof day wax ne yàlla sàgganut baatu sàggan moom daa xaw a kii lool waaye daal wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun yàlla daal mi ngi bàyyi xel li ngeen di def rek waaw yàlla mi ngi bàyyi xel li ngeen di def maanaam dara ump ko ci daal doomu aadama moom bu ko xab la da koy laal xëf la mooy maanaam mbir mi mën nañu koo def maag nga soog a ñu naan kii de ci moo ne ci kër gi lañ ko doon duma nga xam ne yow masalan mbir mi ngi doon xew waaye am na xëf la gu la jàpp ba mu jàll nga soog koo yëg loolu nag dafa laalut sa borom subhanahu wa taala rawatina aay bi nga xam ne maanaam yi gën a raglu ci alxuraan su la neexee nga boole ko ci muy wa man laahu bi ghafilin amma ta'malun ak wallahu xabirun bima ta'malun ay yu raglu la yàlla nga xam ni ngeen di def moom maanaam lu rëy la moom yàlla mi nga xam li ngeen di def loolu lu rëy la yàlla sàgganoon ci li ngeen def it loolu lu wér la ndegam baatu ma nit ko jëfandikoo wa man laahu bi ghafilin amma ta'malun kon nag subaa mu def ci jaam bi maanaam ndegam man li may def yàlla mi ngi koy bàyyi xel kon subaa faaw seen la war a def sa moroomum jaam mi nga xam ne sax da nga koo respecté warmaan ko ndegam mi ngi am bu baax a baax ak teewlu li ngay def te li ko liggéeyloo te di ko teewlu moo xam da ngaa doonu maçon moo xam da ngaa doonu tëgg moo xam koo mën a doon ki la koy liggéeyloo taxaw tiim la maanaam nga xam ne amu ci genn xëf la doo ci mën a jël ay wiis di ko ci dugal fële mbaa nga cay sàcc dara mbaa dara da nga koy def ni nga xam ne gannaaw moom teew na rek nga ne amu ci genn xëf la ci li mu lay liggéeyloo rawatina bu fekkee ne sa borom subhanahu même bu doon doomu aadama jojël tiim sax am na lu ko mën a raw loo xam ne yàgg nga koo def ba mën koo def du duyee waaye loolu daa dund yàlla wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun lu ci topp yaa ayyuha alladina amanu in tuti'u fariqan min alladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla su ngeen toppee ab kuréel du ñëpp bu ngeen toppee ab kuréel ci ñi nga xam ne maanaam utul kitab mooy ahlul kitab yi am na ci ab kuréel boo xam ne bu ngeen leen toppee danañu leen delloo ngeen doon ay yéefar ginnaaw boo xam ne am ngeen ak ngëm yàlla ba noppi yaruddukum kafirina mooy ñaareelu maf'ulun bihim radda ba'da imanikum gannaaw boo xam ne am ngeen ngëm yàlla ba noppi loolu suñu borom wax na ko ci benn barab wadda kathiirun min al-kitaabi law yarudduunakum min ba'di imanikum kuffaaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq kon bu ngeen wattuwut ñooñu nga xam ne ñooy ahlul kitaab yi danañ rawatina yahud yi danañ leen dugal ci fitna joo xam ne fii da ngeen dooni yéefar aaya boobu kañ la wàcc mi ngi wàcc ci diggante Aws ak Xasraj bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Madina ba boole leen te dañ daan xeex lu ay ati at ñuy xeex di tuurante ay deret yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci lislaam ji mu indi boole ci seeni xol ba ñuy benn bis benn yahud fekk leen ñoom jullit ñi ñu dajaloo ci benn barab di waxtaan ak a xaqtaay ak a ree mu ne ciy xalaat loolu démb la xeex ba daan am seen diggante mu daa di ñëw ba tolloo ak ñoom daa di commencé di jàng ay bayit yoo xam ne ñoo ko daan wax ñoom ñooñu ñaari giir yooyu muy Aws ak Xasraj bayit yoo xam ne fii jamono bañ nekkee ca jaay léegi ca lañ ko kenn ku nekk daan wax sa morom di ko ŋaññ mu ak teer ca taxaw fa di ko jàng di ko jàng ba yàgg rek aw tàngoor jàpp ñoom ñëpp ñu jekki-jekki jug maanaa dafa mel ne kii dañ ne taalaw naruddul harba jazaa kama kaanat bu ngeen bëggee sax ñu demaat rek kenn noonu lañ ko wax nañ delluwaat ci lu njëkk la maanaam nga xam ne xeex dañoo taxaw kenn ku ne jëlaat sa jël ci fas yéene delluwaat ci lu njëkk la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga ko yëgee daan ne abi daawal jahiliyati wa ana bayna azhurikum ndax da ngeen la nga xam ne
moom la ceddo ya daan wax bu fekkee ne masalan nit a ngi bëgg ku ko wallu ndax loolu da ngeen koy def dama nekk seen biir ndeysaan waar leen di leen waar ba mujj ñu bàyyi seen jees ya kenn ku ne lëngaat suñu borom suñu borom ne leen nag am ngi noonu moytu leen ñooñu su ngeen toppaatee ñi nga xam ne maanaam ay yahud lañ danañ leen delloowaat ngeen doon ay yéefar ginnaaw bu ngeen doon ñu gëm yàlla tekki ne yéen sax nu ngeen di weddee moom mooy li yéeme moom wa kayfa takfur ndax lu tax wa antum tutla alaykum ayatullah bu fekkoon ne sax da ngeen a nekk ay jaahil ya nga xam ne maanaam alquran dafay nekkul waaye yéen di ñuy jàng alquran ngeen di ko dégg di xam li yàlla bëgg ci jaam ñi niñ bëgg a dajaloo ñu leen di jàngal alquran waxtu ne ngeen di weddi googu lu yéeme la wa kayfa takfurun nan ngeen di weddee wa antum tutla alaykum ayatullah yému ci loolu waaye yonente bi daa nekk seen biir wa fiikum rasuluhu dajale ngeen loo xam ne si lu jafe-jafe la nun benn bi la nu am wala sax bu nu neexee ñu jël ñaar yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk sunna mi ngi fi rek dafa mel ni mi ngi sunu biir ndax àtte boobu la yor kon ndegam alquran a ngi fi ndegam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma nga doon dund wala ndegam sunna mi ngi dund kon lan moo leen xiir ci ngeen di xeex seen diggante fekk ci nag lu am solo mooy wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim képp koo xam ne daa mooy jàpp ci borom bi subhanahu wa taala wa man ya'tasim billah képp koo xam ne daa jàpp yàlla muy kaaraange koo xam ne di maanaa ci la mooy téej kooku day faqad hudiya ila siratin mustaqim lu metti na yëg ne moom moomu lañ gindi teg ko ci siratin mustaqim yàlla moom la ab jaam di wax ba ngoy ko gëm koo doyloo ku dul moom kooku moom mi ngi ci siratal mustaqim wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratal mustaqim kon lépp loo xam ne doomu aadama ma ngi koy ngoy rek loolu def nañ ko tuddee mu'tasim def nañ ko tuddee mu'tasim lépp loo xam ne maani la day dox sa digganteeg dara rek loolu dañ ko tuddee aasim loolu dañ ko tuddee aasim maanaam yàlla aasim la mooy doxante diggante jaam bi ak lépp lu ko nar a lor waaye kon loolu bi ko jaam bi yéegee moo tax mu war a jàpp yàlla moom yi nga xam ne dara du yëngatu ba ca ab pepp suuf ci lu dul ndigalam kenn du tëb jëm si teg sa kaw ci lu dul maanaam moo ko bàyyi mag kon loolu moo war a tax jaam bi mooy ci yàlla dëgërloo yàlla wéeru ci yàlla loolu mooy tax maanaam mu mën a am li nga xam ne mooy siraatul mustaqim faqad hudiya ila siraatil mustaqim aaya bi ci topp ci la ñuy taxaw insha allahu taala muy aaya boo xam ne fii dañuy tënk rek li ci nekk cay wax waaye wala sax xëy na benn aaya def naa moo ci des ci liñ jàngoon yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun borom bi nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen ragal yàlla dëggi ak ragal yàlla loolu métti nga dana jafe ragal yàlla dëggi ragal yàlla wala tamutunna rikki bu leen dee illa wa antum muslimun loolu ne ay jullit ngeen aaya bi Buxaari dafa génne an Murra an Abdillah mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaqa tuqaatihi an yutaa fala yusa dëgg ragal yàlla mooy ñu topp yàlla te bañ koo mooy kan ci ñun moo mën a garanti na du mooy yàlla kenn ci ñun mënu koo garanti kon dëgg ragal yàlla jafe waaye ne waa ñu kara fala yunsa waxtu wu ne ñuy fàttaliku yàlla te bañ koo fàtte li ñu fàtte yàlla moo bëri te jàpp naa ne suñu bokkee xalaat war na noo yëg ni benn bis wër te jàll ba ca catul bis ba te suñu xel ni ci yàlla te loolu dana am na jaam ni muy dal riyas billahi taala ab jaam dana xëy ba ngoon maanaam allahu akbar sax du ko wax yàlla sax du ko tudd yàlla sax du ko fàttali yàlla sax du ko taas waaye du bëgg sax kenn ko joxe dara safar maanaam buñ ko wax ci yàlla dara loolu ay jaam àgg nañ ko bu leen wax ci yàlla dara kon di fàttaliku yàlla te bañ koo di ko fàttaliku te bañ koo fàtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu bokk na ci xaqu tuqaati yi waaye tam wa ay yushkar fala yukfar ñu di ko sant te bañ koo wet xéewal yi nga xam ne moom la ñuy defal nu askanale ko moom dong te bañ cee boole keneen ndax moom dong moo nu doon xéewal wa ma bikum min ni'matin fa min allah wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu saxara lakum al-layla wa nahar yooyu yi nga xam ne moom la ñu tàggatal wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an te kenn mënut koo tàggatal moo tax na xam ne xéewal yi ci moom bàyyi ko kon bokk na ci sant xéewali yàlla yi mooy nangu koo tudd ci saw làmmiñ ak nangu koo fas itam ci sa xol waaye tudd gi ci saw làmmiñ donc dafa ko ci sa xol itam du baax te doomu aadama yi boo seetloo li nga xam ne moom la ñuy def mooy daanaka musiba dong la ñuy féetale yàlla fi mu doon nii saa boo xamee ne gis nga doomu aadama mu jàpp ci naan ci yàlla xamal ne nit a dee wala nit a faatu
ci yàlla jong nga xam ne ci yàlla rek lay wax saa boo ko déggee doomu aadama di ko wax xamal ne boo ko lijjantee mbokkam faatu na waaye boo xamee ne xéewal gi ñëw na li ci gën a bëri du delluwaat sama borom loolu dafa ñaaw sax ndax loolu moom day mel ne yàlla dafay féetewoo di def ay musiba rek day mel ne yàlla moom maanaam ay musiba rek la indi waaye musiba yi di genn ñaaw ndax gannaaw ñaaw bu ñëwee di su ko ci delloo te bu fekkee ne musiba ñëw na ñu delloo ko kon xanaa kon loolu rek lay liggéey te xanaa safaan bi sax moom moo waroon a jub maanaam doomu aadama daa waroon a def lépp lu ñëw musiba mu delloo ko ci boppam loolu sax moo gën a jub loo xam ne xéewal la ma asaabaka min hasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika bu musiba ñëwoon mën nañoo wax ne ay ñun ñi ñoo ko def loolu sax moo gën a jub waaye delloo ko ci yàlla direct ma musiba ma bu xéewal ñëwee maanaam ñu baare duñ ko tudd loolu jaaduwut ci ab jaam jaaduwut bi alfi marra jaaduwut ci ab jaam benn yoon maanaam inna al insana li rabbihi la kanuut mooy jaahidu ni'ma weddi xéewal rek lay liggéey moo tax nit ñi war nañu bàyyi xel bu baax a baax xéewal yàlla yi subhanahu wa taala lu ñu war a tudd la lu ñu war a béral la lu ñu war a sant la lu ñu war a ndamoo la gan sax moo ci gën a rëy nun ñii suñ jëm bopp kenn ku ne sa bopp rek te benn misaala yi nii boo xam ne dama la koy jox nga bokk nit koo gis boppam a ko gënal ku dul moom nit koo gis daa bëgg boppam lool li yow nooy bëggee sa bopp te bëggoo kilébin nan la nit di bëggee boppam maanaam ba nga xam ne lépp loo jëmale ci boppam rek ci loo xam ne fii maanaam lu koy wàññi la mbaa lu koy kii la mu daal di ko yëg léegi àgg na foofu doomu aadama loo ko wax te muy loo xam ne li manqué dara jaam la da koy daal di yëg ci biir xol bi ca sa xol ba la jëm da koy nekk waaye mu gën a réyee ni mu fonke boppam noonu la waroon a gën a fonke sama borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo tax muy fonk boppam moom mi nga xam ne moo tax muy bëgg bopp su demee ba nga xam ne yaa ngi bëgg sa bopp wala yaa ngay fonk sa bopp ka tax ngay bëgg sa bopp wala ngay fonk sa bopp kooku moom min baabi awla am na ci loo xam ne ci faw doomu aadama su ko bàyyiwut xel dana dem ba ñibbi ba delluwaat ci kanam yàlla te su boobaa du jëriñ kon ndekete xaqa tuqaati yi jafe na Ibnu Abbas nag moom la wax a gën a jafe ndax nee na mooy an laa yuxsaa tarfatu ayn benn tarfatu ayn kenn du ko mooy yàlla loolu mooy xaqa tuqaati bi mufassirun nee nañ aay bi wàccee dañoo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaye lii kenn da koo man yaqwa ala hada ana ku man lii sunu borom subhanahu wa taala wàcce fattaqullaha mastata'tum mën a ragal leen seen borom seen kam kàttan ñu ne aay bii moo folli bale ñu ne déedéet aay bi folliwul bale waaye aay bi daa ñëw di leeral aay bale maanaam fattaqullaha haqqa tuqaatihi mastata'tum mën a ragal leen yàlla dëgg yàlla kam ka seen kam kàttan maanaam kenn ku ne lay sa kàttan ci dëgg-dëgg ragal yàlla nga def waaye loolu tegtaloo ne sax aaya bu mujj bi daa foole aaya bu njëkk mën nañ leen a boole ndax saa boo xamee ne dañuy wax nasxu mooy su fekkee ne maanaam adamul jam'i bi dañoo mënta boole ay aaya waaye suñu mënee boole ay aaya kenn du wax dañoo nasxu kon li wóor mooy maanaam aaya bi dañoo bëgg wax ne kenn ku ne na nga ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla te dëgg-dëgg ragal yàlla sa kem kàttan nga ci mën a demee dëgg-dëgg ragal yàlla sa kem kàttan nga ci demee kon yàlla moom defe naa ne su fekkee ne xaqatu xaati la fàtt nu dana jafe ci ñun lool na jafe ci ñun lool maanaam jëmmi dëgg nañ ko war ragal ñu ragal ko ndax loolu daa war a jur nga xam ko dëgg ndax boo xamoon li fi moom dëgg ci ay ci ay mbugal nga jàkkaarloog moom gis ko teg ko bët foofu moom mat defe naa ne na nga ko war ragale defe naa nga ko ragale waaye loolu demewut noonu moo tax faw kenn ku ne fa dem kàttan ca la nga man ci dëgg ragal yàlla noonu ngay def waaye lu ci mën a xew rek moom la cay dëgg ragal yàlla na ko may noonu ñëpp rek wala tamutunna illa wa antum muslimun rikk nag mbokk yi bu ci kenn ci ñun di faatu te doonutub jullit xam nga baatub islam maanaam lu am solo la jullit bi na jàpp ne ab jullit la ndax wax ji ngay wax ne man inni muslimun looloo gën a jub lu dul moom bi dalil alquran nee na wa man ahsanu qawlan dala koy laaj kan a gën a rafeti wax mimman daa ila allah koo xam ne la muy njëkk a def mooy day xëy di woote ci yàlla waaye du woote dong te jëfut waaye wa amila saaliha ba noppi nangoo déclaré fi mu bokk wa qaala innani minal muslimin day wax ne man ci jullit ñi laa bokk wa qaala innani minal muslimin loolu mooy li nga xam ne si maanaam moom la Ibrahima bu ma juumul wala Yaqub wa wasa biha Ibrahima bani wa Yaqub ya bani inna allaha astafa lakum diin fala tamutunna illa wa antum muslimun waaye nag ku bëgg a faatu ci lislaam da ngay dund ci lislaam man aasha ala shay'in maata alayhi wa man maata ala shay'in yub'athu alayhi képp koo xam ne da ngaa dund ci dara
da nga ca dee de bu ko yàlla dogalee waaye ku ci dee itam ñu dekkil la ci saa boo xamee ne daal yàlla yëg na ci sa xol bi ci ne ku ko bëgg nga yàlla yëg na ci sa xol bi ne ku ko warmaal la yàlla yëg na ci sa xol bi ne mi ngi daggatoo ngir saa boo xamee ne jël nañ àqam kenn ku gën a am kóllëre yàlla amul fii ci kaw suuf mboolem koy dégg rek yàlla ko ëpp kóllëre sa borom du fecc kóllëre mu ko loolu wax jo wa man awfa bi ahdihi min Allah kenn gën te dëggu yàlla ci kóllëre moo tax daanaka néewaa na ngis ku tegu ci siraatal mustaqim ba noppi di wuti faw yàlla da ko ciy dimbale maanaam rawatina boo dëgmalee barab boobu suñu borom da koy dëgëral dëgërin wu doy waar sax may ko aw fit ba na muy génne at moo daan nga gis ak saxaaba yi ñoo xam ne buñ daan waaj a faatu sax doo dégg ñuy wax waxu saalit ñu wax waxu saalit mukk teen na dañuy wax waxu dëgg waxu dëgg xam nga Umayru keroog ba mu jëlee tàndarma ja yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne tey ji de ko xeex dëgmal te dawoo sàkku tiyaaba des na la jox àjjana Umayru ne ko fekk mi ngi yoroon ay tàndarma di ko lekk daal di wallahi bu tàndarma ji jeexee ma yàgg àddina wallahi bu tàndarma ji jeexee ma yàgg àddina fële la fani tàndarma ji maanaam dugg ci biir guerre bi ca France lañ ko daal di faat maanaam ki mën a fekk ay jéesi muy dugg ci biir di ko wër Saad ibn Abi Waqqaas noonu Xaalid ibn Waliid noonu am na ci koo xam ne keroog ba ñu faatu nee na man mboolem fu ñuy dàq foo xam ne jàpp naa ne bu ma fa demee danaa dee rek def naa ko waaye dama ko mën daal fépp fu ma jàpp ne bu ma fa demee surtout ab xeex saa bu tàmbalee damay dem dugg ca lëgg ma fa gën a xe pour maanaam bañ a ñibbiwaat ngir rek li may yonent sallallahu alayhi wasallam wax dëgg gi ma ko dëgg ak wóolu gi ma wóolu ne maanaam surtout boobu yonent sallallahu alayhi wasallam Umayr li tax mu def loolu mooy yonent bi daa jekki-jekki daal di wax ne àjjana jooju de arduha ka ardi samaa'i wal ard mu ne àjjana ju toll ne asamaan suuf ñu ne ko waaw mu ne tàndarma ji bu jeexee naa yàggaat ne kon ca saasa dëggal gi mu dëggal yonent bi alayhi salaam loolu yi nga xam ne ci la dund ca lay dee loolu yi mu dund ca lay dee waaye doomu aadama saa boo xamee ne dund ci ngëm yàlla du ci dee li ci gën a bëri yan ci yàlla mu sol li gën ci doomu aadama mooy mu wommatul yàlla soo wommutalee yàlla ca loola ca la lay faat ndax nag lu coow li bëri yàlla la gën a xam jaam ñi kenn ku ne sa xol bii la ca nekk fa nga teg yàlla fu nga ko tegul fépp fa borom xam na ko même nit sax fi nga ko tegul lu ci bëri dina ko xam du xam lépp nag moom waaye lu ci bëri dina ko xam kon nag rawatina ak sa borom subhanahu wa taala nit ñi merale suñu bopp suñ génnoon dong maanaam jafaru ba jekk nga taseeg ni mu ne la su defaru bi jékkul képp mu daal lay metti ni waxaana bi donte sax la wax wirul waaye da ngay xam yab gim la yab rek nga xam lu jëm ci yow rek ci loo xam ne lu manqué sa daraja la mu metti la wala lan moo tax suñu borom mi nu bind lépp lu ñu manqué ci moom ci daraja kenn du ko yëg loolu du ay yëg-yëg julit ab yëg-yëg la julit lépp ab yëg-yëg la doomu aadama su demee ba yëgatu dara ci sa borom subhanahu wa taala daanaka génn àddina moo gën ci moom lépp ab yëg-yëg la nit daa war a yar ab yëg-yëgam ci diggante ak borom bi subhanahu wa taala moo tax ngay gis ci saxaaba yi koo xam ne jëmmi turu yàlla dong buñ ko masaan tudd maanaam mu am lu mu def ci moom jeexital ci moom lu rëy ndax yëg gi muy yëg sa borom subhanahu wa taala la ab jaam di def ba yëg yàlla nag duutu bëgg a yëgati lu dul yàlla maanaam la ab jaam di góorgóorlu ba yëg yàlla duutu yëgati lenn lu bëgg ak yàlla dañuy wax ne kuy wut boroomam duutu tal ay moroomam te ko am boroomam duutu faale ay moroomam loolu mooy dëgg kuy wut yàlla say moroom doo leen tal ña nga fekk rek baax na maanaam ndax ki nga am maanaam kooku mooy lépp ki nga xam ne moom nga am mooy lépp kon ab jaam na lijjanti ba am yàlla soo amee yàlla ñekkatu dara waaye la muy wax ba ñàkk yàlla amul dara wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp te bañ a teqali ko mooy leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp te bañ a teqali ko buumu yàlla gi borom xam-xam yi waroon nañ ci waaye ala kulli xaalin li ci gën a wóor mooy alquranul karim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna hada alquran huwa hablullah maanaam lii nga xam ne mooy alquran mooy buumu yàlla gi kon nañ ci ngoy wala tafarraqu mu ne bu leen teqali ko te na ngeen fàttali ko xéewalu yàlla gi mu leen defal wadkuru ni'matallahi alaykum donte aaya bi mi ngi accoon ci Aws ak Xasraj teewul ñëpp ko bokk id kuntum a'daa ndax fépp foo xam ne l'islam ñëwu fa rek njëkk l'islam bi ñëw ay noonu fa nekkoon fàttali ko ba ngeen nekkee ay noon fa allafa yàlla boole bayna qulubikum yàlla moo boole seen diggante xol yi fa asbaxtum ngeen mujj asbaxa Qurtubi nee na foo gis ci alquran faara lay tekki fa asbaxtum ngeen mujj ixwaanan mooy xabaru asbaxa ji bi ni'matihi ngeen mujj nekk ay bokk ci xéewalu yàlla gi subhanahu wa taala waaye sama borom subhanahu wa taala mbooleem lu aju ci wàllu tawxid lépp nee naa la ci boppam la koy wéer fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana wa kuntum nekkoon ngeen ala shafa xufrati min annaar ci pindu paxum sawar pind defe naa pind nun ñëpp xam nañ daanaka xawoon ngeen a dugg sawar ndax bu lislaam ñëwutoon ngeen nekk ci seen loolee ba dee ca maanaam sawar ngeen jëm
wa kuntum ala shafa xufrati min annar fa anqadakum minha yàlla xettali leen ci sawara soos kadalika yubayinu allahu lakum ayatihi laallakum tahtadun nee na noo nii la yàlla di leen leerale ay ayatam ndax lu bon bon ngeen mën a gindeeku noo nii la leen yàlla di leerale ay ayatam ndax ngeen mën a gindeeku allahumma hadina fi man hadayt wa aafina fi man aatayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma aatayta wa qina sharra ma qadayta innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yazillu man walayta wa la yu'izzu man alayta tabaraka rabbana wa ta'ala